برني سيقول السفهاء من الناس مفسرون نانيو لول ليكو تاخا واتي مو يونت بي عليه الصلاه والسلام دا فا نيكون ci Makka di julli di jublu ca Kaaba ga loola moo doon qiblaam bu njëkk ba mu gàddaayee ba ñëw Madina mu fekk yahud yi ñoom ñëpp ñu ngi jublu saxrat baytul maqdis léegi nag mu bëgg miinoo ak ñoom bëgg niroog ñoom ay mbir ndaxte lee tey gan la mu niroog ñoom muy julli di jublu baytul maqdis comme yahud yi loola yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk na ca lu mat fukki weer ak nangam di def loolu waaye waxtu woowu yëpp terewul ma ngi xool bëtam di ñaan yàlla di teen asamaan di yëkkati loxoom naan yàlla yaa nag ma may xibla bi ma gërëm muy xiblay sama baay Ibrahim ba yàlla nangoo ñaan gi nag santaat ko ne ko na jublu nag léegi Kaaba ga buy julli loola dafa julli tusubaar jublu ci Kaaba ga yàlla dal di wàccee ci moom ne ko jox naa la Kaaba gi mu nekkaat sa baytul maqdis nga bàyyi baytul maqdis kon diggante tusubaar ak takkusaan la takkusaan ja bu mu ñëwee mu jubluwaat ci Kaaba ga bàyyi baytul maqdis noonu la ko Buxaari nettalee ak Muslim buur ne sa yaquulu mu ne ko nag loolu soo ko defee ñoom ñëpp danañu yéemu sa yaquulu baqal senaa wax asufahaa way deseña ay xel mina naasi ci nit ñi ne maa wallaahum ana lan moo leen walbati an qiblatihim seen wali seen qibla ba alati bi nga xam ne kaanoo nekkoon nañu alayha ci jubloom kul waxal ne lillaahi ñeel na yàlla almashriqu penku wal maghribook sow comme yàlla moom penkook sow moom ab yonentam fu ko neex mën na ko faa jubale yahdi muy jubal man yashaaw ku ko neex ila siraatin jëm ci yoon mustaqimin wu ne coow wa kadalika noonu ñu la joxee qibla boobu mu nekk qibla bu gën ci qibla yi jaalnaakum la ñu def leen yéen xeet wi ummatan ngeen di xeet wasatan wu di aji gën al wasatu ci luxa mooy lu digg doomu waaye al wasat fii ci alquran mooy lu gën boo seetee jalaal noonu la koy firee ay xayran li takkoonoo ngir ngeen nekk shuhada di way seede ala naasi ci nit ñi noonu sa qibla gënee ci qibla bi noonu la xeet wi it nekk xeet wu gën ci xeet wi te ëllëg ñooy seede waral nit ñi ne yàlla yónni woon nga ci xeet wi yónente sàngam wa yakunu tey nekk rasul yónente bi it shahidan di aji seede aleykum ci yéen léegi nag lan moo tax ñu walbati qibla bi delloo ko ci kaaba gi buur ne wa maa jaal naa defuñu al qiblata alati bi nga xam ne kuntu nekkoon nga alayha ci jubloom lu mooy illaa li naalama danoo bëgg a xam man yattabiu kan mooy toppa rasula yonente bi mi man yanqalibu ci kuy walbatiku ala aqibayhi ci gannaawam ndax soo jubloo baytul maqdis duñ dootuñ xam ki nga xam ne julit la wala yahud la ndax ñëpp fa lañ daan jublu soo bàyyee baytul maqdis nag jëm kaaba ga léegi danañu xam ki la topp ak ki nga xam ne danga ko fekkoon ca mbir mooma rek loolay illaa li naalam man yattabiu rasul mi man yanqalibu ala aqibayhi wa in kaanat naka nekkoon na jublu googale nga bàyyi woon kaaba ga ju bàyyi loola ñëw jublu si makk la kabiratan lu màgg la lu diis la itam illaa ala alladina lu mooy ci ñi nga xam ne hadallahu jubal na leen yàlla waaye nag ñu ne léegi nag fukki weer ak nangam yéen julli jublu ko baytul maqdis nag googu julli nu muy mel mu ne wa maa kaana nekkut laahu yàlla li yudia di sànk nag imaanakum seen gëm googale ndax itam mufassiroona yi dañoo wax ne am na ci ñoo xam ne jot nañoo julli baytul maqdis waaye delsiwuñ ci kaaba gi te dee nañ ci diggante bi waaw lañ fa imaanakum seen julli googale
moo tax ñu ne laam gi laam ak juxuud la li yudia laam googu day weddi ne duñu sànk julli du ngeen jublu woon feneen moo tax ñu koy tuddee laamul juxuud ñi jàngoon naxu dañ daan wax ne bépp kaana ak mushtaqaatu kaana bu ñu dàq bu laam ñëwee ca kanam tegu ci fi'il ji mudaari'u laam nga juxuud lay doon comme niñ ko daan waxee wa kullu laamin qablahu ma kaana walam yakun fa lil juxuudi baana inna laa naka yàlla binaasi ci nit ñi la raufun aji ñëweete la raximun aji yërëm la ñëweete ak yërëm mutaradifaat la dañ ne raxim yërmande la ju simple rauf nag moo gën a sori léegi nag xad naraa gis nanu nun yàlla taqalluba wajhika walbatikuk sa kanam fi samaa yi jëmee ci asamaan falan waliyannaka dananu méngale la qiblatan qibla boo xam ne tardaha da nga gërëm ko fa walli jubaleel wàccaka sa kanam chatral masjidi ci wàllu jàkk ji al xaraam juñ ormaal wa haysuma kuntum fu ngeen mën a nekk yéen julit ñi itam fa wàllu jubale leen wujjahukum seen kanam chatrahu ci wàllu jàkk ja wa inna alladina naka ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen alkitaaba téere bi la yaalamuuna danañu xam ne annahu naka jublu gi ngay jublu màkk alxaqu mooy dëgg min rabbihim seen borom lu tax ñu koy xam dañoo jàngoon ci tawraat ne yonent bi mujj ñëw su ñëwee xiblaam kaaba gi lay doon kon boo bàyyee baytul maqdis del si kaaba gi ñoom xam nañ dëgg ne loolu mooy dëgg wama allahu déet yàlla nag bi gaafilin di aji bàyyi amma ci li nga xam ne yaamaluun danañu def ko wala in atayt ndem topp nga ndem dikkee nga leen ndem topp nga lazina ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen alkitaaba téere nga indil leen bi kulli aayatin bépp kawtéef bépp kéemaan boo leen ko indilee it du tax de ma tabiu duñ mën a topp mukk qiblataka sa qibla kon nag yowit wu ma ante déet yowit bi taabiin nga aji topp qiblatum seen qibla wa ma baaduhum déet leen na ci ñoom it bi taabiin di aji topp qiblata baadin qiblam ñenn ña yahud ak seen qibla nasaraan ak seen qibla yiwit nekkal ci sa qibla mënoo fexe ba ñu topp la kon it bu leen topp ci seen qibla wala in ittabaata ndem topp nga it ahwaahum seeni bànneex ngir lu leen neex loolu boo ko defoon itam min baadi ma jaaka gannaaw bu dikkalee la min al ilmi ci xam-xam innaka nag yow yonent bi isan boo defee loola la min adaalimina bokk nga ci ñi tooñ ba bàyyi ndigalal yàlla dem ci ndigalal keneen la dina ni nga xam ne aatinaahum jox nañ leen alkitaaba téere bi yaarifuunahu ñu xam téere bi kama yaarifuuna ni ñuy xamee abnaahum seeni doom mu ne loolu ci fasaatul quran la ndax waxut ne danañ ko xam ni ñu xamee seen baay ndax nit xamul baayam ndax sa baay dafa am lu la raw ci moom lu bari loo fekkewut sa doom nag moom léppam rek ngay fekkee moo tax mu ne xam nañu téere bi ni ñu xamee seeni doom wa inna fariqan nag ab kuré minum ci ñoom la yaktumuuna dañuy nëbb alxaq dëgg wuhum te ñoom yaalamuuna ñu xam ne mooy dëgg alxaqu kon téere bi moo di dëgg min rabbika mu bàyyi ko ci sa borom fala takunanna bul nekk nag yow kon minal mumtarina ci ñi nga xam ne dañuy sikk ci liñ leen yónni ba tey ma ngi ci taxwilul qibla di tudd ay sabab mu ne wali kullin bu kenn yéemu ci jublu gi ngay jublu baytul maqdis ndax wali kullin ñeel na wépp xeet wijhatun ak jubale huwa yàlla mu walliha mooy aji jubale ko fa xeet wu ne diine ju nekk am nañu qibla te yàlla leen ko jox fastabiqu na ngeen njëkkalante alxayraat def yu yiw ya aynama takunu fu ngeen mën a nekk yaati dana indi bikum ci yéen laaw yàlla jamian mbirom ngeen di mbooloo ndax inna laa yàlla moom qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lëf mu ne wa min haysu xarajta yow yonent bi nag foofi mën a génn di tukkit ba julli jot fa walli jubaleel wàccaka sa kanam chatral masjidi ci wàllu jàkkajal xaraam biñ ormaal wa innahu naka jublu màkka lal xaqu mooy dëgg min rabbika bàyyi ko ci sa borom wa mallahu déet yàlla bi gaafilin di aji bàyyi amma ci lépp li nga xam ne taamaloon danañu def ko léegi wa min haysu xarajt ma ngi koy def takraar du takraar pour ñàkk fasaxa waaye dafa am lu mu ci bëgg a atif moo tax mu ne wa min haysu xarajta foo mën a génn ci tukki su julli jotee fa walli na nga walbatiku jubale wàccaka sa kanam chatral masjidi wàllu jàkk ji alxaram lim ci bëgg a yokk mooy du yow dong jullit ñi yéen itam wa haysuma kuntum fu ngeen mën a nekk rek
fa walloo jubali leen wujuhakum seen kanam shatrahu ci wàllu jàkk ja lu tax loolu li àllaa yakuna ngir bañ di nekk rek li naa si ñeel nit ñi aleykum seen xujjatun wenn lay ndax comme ñoom jàngoon nañ ci tawraat ak linjiil ne yonente bii mu ñëw ci mujjug jamono xiblaam kaaba gi lay doon kon boo jubloo fu mooy kaaba gi danañ am ci yow aw lay ak yoon kon loolu mooy benn sabab bi ila ladina lu mooy ñi nga xam ne nag dala moo tooñ nañ minum ci ñoom am na koo xam ne nag argument boo mën a indi du ngeen juboo ndax kooku tooñkat la ñooña nag ñoom sa digg ak ñoom mooy falaa tax shawhum bu leen ragal ci li ngeen di def te muy dëgg wax shaw ni ragal leen ma ci man mi digle te bind loolu mooy sabab bu njëkk bi sababu ñaareel ci taxwilul qibla buur ne ndem yàggoon nga kay di ko ñaan naan jox ma sama qiblay baay kon wali utimma ak ma matalit nicmati yi samay xéewale aleykum ci yéen loolu la sababu ñetteel ba mooy am njub te njubam xeet wi mooy bu ñuy jublu makka wala allakum boo yéen kon tahtaduna ngeen jub buur ne kama arsalnaa naka ñu yónnee fiikum ci yéen rasulan yónent minkum mu bàyyeekoo ci yéen nit wala minkum mu bàyyeekoo ci yéen quraysh yetloo muy jàng aleykum ci yéen ayatina suñu alquran wa yuzakkikum mu leen di sellal ci bokkaaleeg jaamu xiram wa yuallimukum mu leen di xamalit alkitaab ab téere wal xikmata xam-xam bi jëriñ mu di imaan ak tawxid wa yuallimukum mu xamal leen it maa loo xam ne lam takunu nekku leen woon moos taalamoon a di xam ko kon fazkuruni tudd leen ma man yàlla azkurkum kon man ma tudd leen ci mbooloo mu gën seen mbooloo boo ma fàttalikoo ci mbooloo man yàlla ma fàttaliku la tudd la ci mbooloo mu gën sa mbooloo soo ma fàttalikoo ci wéet ma fàttali la ci sama yërmande ashkuru lii sant leen ma ci xéewal yi ma joxe wala takfuruni bu leen ma weddi mooy bu leen sant keneen waxtu woo sante keneen ku dul yàlla weddi nga xéewal gi yàlla joxe ndax gaaral nga ak dañam ndax ne nga yàlla mënu ko diwa ko def moo tax mu ne washkuru lii waaye di leen ma sant wala takfuruni te bu leen ma weddi mooy bu leen sant keneen ndax xam ngeen ne xéewal a fa jiitu kooka bi kooka demee xéewal a ngi wéy kon du moom bàyyi na loolu mu ñëw ci li nga xam ne moo di yoolab muñ ak ñi nga xam ne ñooy jihaar ci yoonu yàlla ci seen bakkan wala ñu jihaare seen alal wala seenu làmmiñ ci yoonu yàlla nee na ñooña suñu nekkee ci loola ba yàlla moom leen itam nee na ñooñu deewuñu ndax alaxira buñ fa demee seeni ruuxu ay picc dañu koy jël picc yoo xam ne yu xëll la yu wert maana di naaw ci biir aljanna ja fekk ñu ngi leen suul ñuy noyyi ak di dund ak loola ba yawma yubaasuun yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne daf caa wax ne Ummu Salamata moo ko nettali nee na amul kenn koo xam ne musiba dana ko jot wala aw métit mu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahuma ajirni ala musibati waxlif li xayran minha lu ma yàlla jox la lu gën la nga ñàkkoon mu ne loolu nag Ummu Salamata ne man de xam naa ne loolu moom yonent bi wax na ko waaye comme ñàkkoon naa man sama jëkkër ci xare bi naa ko wax rek waaye xam naa ne ku mel ni sama jëkkër ji mënatuma koo am gannaaw ga ba mu jógee ca loola yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole ko ci waa këram mu daal di ne kon mbir mi dëgg na ndax wóor na ma ne yonent bi ci sama jëkkër ji baax moo ko gën kon musiba bu ñëwee nit ki dafa war a muñ bu bët yi génnee ay ronko nit xol bi tiit itam na fexe ba téye boppam téye aw làmmiñam ba du wax lu mooy lu yàlla gërëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn doom bu góor la masa am bu dund lu jege ñaari at waaye doom yëpp dañuy judd rek balaa yàgg ñu faatu Ibrahima nag dund na lu jege ñaari at ba yonent bi yaakaaroon na ne kii dana fi nekk waaye xikma bi yàlla mooy bu fi doomam nekkoon dootul nekk mujjug yonent yi ndax doom ju mate mu kàlla faw mu nekk yonent ndax yonent yi ñu daan jur yonent yi borom xam-xam yi du jur borom xam-xam yi lu mooy nag lu xar baax mooy lu néew mooy ay tobb bu tobb yi amee nag léegi tobb yi bari na gune melatu ni baayam gune melatu ni ndeyam dañ daan wax lu ñu fi gëjjee moo fay jebbi waaye ay tobb lañ dootuñ niroog li fi nekk loolu yeneen phénomène la loolu mooy xikma ci doom yëpp duñu màgg
dañuy faatu ci ndaw Ibrahima nag keroog bu mu faatoo mooy doomam ji nga xam ne keroog bi mu juddoo la ko tudd ne yàlla may na ma bii doom ju góor tuddee naa ko sama maam Ibrahima ba mu faatoo bañ koy denc yeneen bi bët yi dafa sotti ay ronkoñ mu daldi ne inna al ayna tadma wa inna al qalba la yaxzun wala naqulu illa ma yarda rabbuna wa inna bi firaqika ya Ibrahim la maxzunuun daldi ne bët yi day ronkoñ yaa ngi ciy génn ndax mënu koo téye xol bi itam am naaw métit waaye lamiñ bi day du wax moom lu mooy lu borom bi gërëm noonu la daan def ci ay musiba mu ne ñooñu ci muñ nag alquran ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran istainu na ngeen dimbandikoo ci métit bi sabri ci muñ wa salaati ak julli ndax inna laa yàlla moom maa sabirin ak ab yoolam ma nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy muñ rek wala taqulu bu leen waxati li man ñeel koo xam ne yuqtal def na ko rey fi sabilillahi ci yoonu yàlla muy jihaar bu leen tuddee rek ne am waatun ñu dee la déegu simple comme dee ak nitu ordinaire ballu fi nekk ñoom kay ahyaun way dund lañu walakin waaye laa tashuruuna yéen yëgu leen loola wala nabluwannakum wallahi ku dund fii ci àddina danañu nattu leen bi shay'in ci dara min al xawfi ci tiitange wal ju'i ak xeetu xiif wa naqsin ak wàññeeku min al amwali ci alal jooy ñàkk wala anfusiik bakkan yooyu ñàkk wa samaraate mbay mu ñorut yépp ku dund ci àddina mu dal la waaye muñ lañ ci laaj wa bashiri bégalal assaabirina way muñ ya alladina ñi nga xam ne ida asaabathum ndem jot na leen musibatun musiba qaalu ñu ngi naan inna ñu ndey lillahi ñeel nañ yàlla moonu moom kon lu ko neex mu def ci nun wa inna ñu ndey raaji'uuna way dellu lañ ilay jëm ci yàlla ulaayika ñi meloo melokaan wi di ko wax ci seen xol gëm ko alayhim nekk na ci ñoom salawaatun ay xéewal min rabbihim mu bàyyeekoo seen borom kalimatu salaatu moo di julli bu fekkee ci tubaab yi la itam prière rek lañ koy tuddee waaye salaatu dafay jàpp ay luga yu bari salaatu waxtu wu mu jógee ci yàlla jëm ci mbindeef yërmande lay tekki loolu inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi loolu ay xéewal la bu salaatu nag jógee ci malaaka jëm ci mbindeef loola itam mu ngi mel ni ay mébét la ak ñaanal ay barke waaye bu salaatu nag jógee ci mbindeef jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kookin ñaan ay xéewal la bu salaatu jógee ci mbindeef nag jëm ci yàlla booba lay tudd julli bii nag ci yàlla la jógee moo tax mu ne salawaatun ay yërmande ci xéewal min rabbihim wa rahmatun yërmande wa ulaayika ñii muñee nii ci ay musibahum ñoom almuhtaduna ñoo di way jub ya bàyyi na loolu ma ngi ñëw ci waxoon nañ ci tàmbali ba ne saari wàccee Medina day teqale ay mbir yoo xam ne dafa aju ci ibadat ak ci sharia te it dafay détaillé loolu moo tax ma ngi bëgg nag di teqale mbir moo xam ne ma ngi aju ci ajug mag kooku mufassiroona yi dañuy wax ne te Buxaari na tili na ko jëlee ci Asim ibnu Suleymaan ne dañoo mas a laaj Anas ibnu Malik ne waaw Safa ak Marwa mii day lu tax ñu wax ci ñoom lii mu ne Safa ak Marwa day ñaari xiram yi gën a mag ci Makk ñoo fi nekkoon bi naan Asaaf ak Nailata Asaaf ak Naila Asaaf nga woon ci Safa Nailata nekk ci Marwa ñooy xiram yi nga xam ne kii moo doon yàllu xeex kale moo doon yàlli taw ñu daan leen jaamu léegi nag bi lislaam ñëwee kuy wër Kaaba gi dootoo dem Safa ak Marwa ndax danga naan ay xiram a fa nekk te léegi ñoo ngi ci tawxiid yàlla ne leen jum ngeen nag Safa ak Marwa nag xiram ya fa lañ fekk Safa ak Marwa te bérébu jaamukaay yàlla la di leen fa demati looloo ko tax a wàcc buur ne ina Safa naka doj wi naan Safa wal Marwa ak Marwa min sha'airillahi bokk na ci màndargay jaamukaay yàlla yi fa man xajja ku aji seenaati albayt néeg bi aw i'tamara wala muy umra fala junaha déet benn xeeti bakkaar alayhi di war ko an yatawafa muy wëndeelu di wër bii maa ci ñoom ñaar wa man tatawaa képp ku coobarewu na xayran aw yiw ajo umra woo waaye danga dem rek di tawaaf di jaamu yàlla fa inna laa yàlla shaakirun aji sant la ko alimun aji xam la li muy def inna alladina nag ñi nga xam ne ne yaktumuuna dañuy nëbb
ma anzalna li ñu wàccee minal bayyinaati ci lu leer loolu tëkku la ci borom xam-xam yépp ñoom la ñuy waxee maanaam gannaaw yonent yi ulamaaw yépp la ñuy wax la yàlla di tëkku foofu moo di ne li yàlla wax ci téeréem nga ñëw di ko teggi jublu woo ci lu mooy xam naa su ma ko waxee du ma amati addiye duñ ma baylati tool duñ ma fonkati kon nit ñi dañuy yeewu te buñ yeewoo ba ma fi buur ne ina ladina naka ñi nga xam ne yaktumuna ñooy nëbbu ma anzalna li ñu wàccee minal bayyinaati ci alquran ju leer ji wala boo ñëwee naan lii ci diween la wàccoon mais ni yow bokk ñun bokkuñu ci wal huda ak njub mi min baadi ma bayyannaahu gannaaw buñ ko birale li naasi ñeel nit ñi fil kitaab bi ci téere bi ulaayika ñooñu na nga xam ne yalaanuhum soril na leen yërmande laahu yàlla ndax du toog di rëbb waaye wa yalaanuhum rëbb na leen allaa'inuuna ñi nga xam ne ñoom mën nañu rëbbaate ila ladina lu may ñi nga xam ne xam naa dañoo juumoon waaye bañ ko yëgee taaboo ñu tuub wa aslahoo ñu éwee na laat wa bayyanoo ñu ñëw nag ne kaay leen ma wax dëgg nag ulaayika ñooñu nag atuubu dinaa nangu tuub alim ci ñoom ndax wa ana man daal attawaabu may nangu ko ni tuub arrahim mayaa ji yërëm ina ladina naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu yàlla génnuñ ca weddi ga wa maatoo ñu dee ca weddi ga waxum te ñoom kuffaarun ay yéefér lañ ulaayika ñooñu day alayhim nekk na ci ñoom laanatullah soril ak buur yërmande wal malaikati ak rëbbum malaaka wa naasig nit ñi ajmaina ñëpp xaalidina ñu di way beelu mooy sax fiyaa ci rëbbama te kat koo xam ne yàlla soril na la yërmande malaaka yi rëbbala ak nit ñi laa yu xafafu ñooñu deful oyofalaanum ci ñoom alaada bu mbugal ma wala den ñoom yoon zaruna defi muñal leen amu ci kenn kuy laaj muñal maa xaaral ba ñu xaar bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci saxal kenn yàlla ak yërmandem boo seetee kattanam ak li mu def buur bu tol ni yàlla binda asamaan soo lambee doo ko daj soo xoolee di ko seen xamoo fu mu nekk bind suuf nga ne ci kawam lu nekk nga di ko fi def bind guddi ak bëccëg ponkal mu tol ni guddi buy ñëw doo dégg sax riir mi ba yàgg rek mu teer si doo yëg lu may yaa ngi ci mu def gaal boo ko tëggee ci weñ it teg ko ci ndox mi dootul suux te weñ mënul ndox mu ne mu def ngelaw boo defee maaw mu xëcc sa looco muy dem pour nga wuti lu la jëriñ nga nappeek nga defe li nga xam ne moo la neex boo soxlaa bay mu xéen wàccee ci asamaanam ndox suuf si dund ku nekk bay ku ne am loo dundee daa bay lekk ceeg yent yeeg xasaraat yépp juddu mu ne yàlla mi def loolu léeg-léeg mu indi ngelaw mu sedd léeg-léeg mu indi ngelaw mu tàng ñu tàggat ko moom ngelaw yi ak niir yi duñ tëdd ci suuf duñu kole ci asamaan si nekk ci diggante bi nee na lii boo ko seetloo amul kenn ku ma sa woote ne moo ko defar wala maa ma ko defar kon ki defar loolu mooy yàlla war nañ ko saxal ak yàlloom loolu lay wax ne wa ilaahukum seen yàlla dey su ngeen laajee kan la danaa ne ilaahun yàlla la rek waaxidun judi jenn laa ilaha di benn xeeti buur ilaahu lu may moom arrahman moom rek moo am yërmande ci àddina arrahim moom rek mooy yërëm ay xejjam ci àlaxira inna fi xalqi samawaati naka nekk ne ci bind ak asamaan yii wal ardeeg suuf waxtilaafi léeg-léeg wuutaleeg guddi gi wa naareeg bëccëg wal fulkeeg gaal la ti gi nga xam ne tajri day daw fil baxri ci géej bi maa yanfau di yóbbu te dana jëriñ naasa nit ña wa ma ansala ak la yàlla wàccee na ko laahu min asamaay ci asamaan min maa yen ci ndox fa ahyaa muy dundal bii ci ndox ma arda suuf baada mawtiha gannaaw ba mu dee wa bassa mu tasaare fiiha ca gannaaw taw ca ndox ma min kulli daabatin lépp luy dox wa tasrifi riyaay ak soppandiku ba muy soppi ngelaw li wa saxaabeeg niir ya almusaxari yi ñu tàggat bayna samaay diggante asamaan wala ardeeg suuf loolu la ayatin ay kawteefa ngi ci waaye nag li xaw min ñeel nit ñi nga xam ne rek yaqiluun danañu am xel bay xalaate yàlla ba xameeku ci lool bay na ñooñu gannaaw juróom-ñaari kawteef yooyu mu wax mu ngi ñëw nag ci xaalatul mushrikiin ñi nga xam ne dañuy sàkkal yàlla ay morom di ko sàkkal yàlla di sàkkal yàlla bokkaale ci àddina ak ci àllaaxira loolu soo koy dégg yaa nga koy teg ka nga xam ne dafay rey ganaar yu xonq ya di tur soow ma ci ron guy gaag taati kuur ya nga yaakaar ne kooka la fekk déeréet loolu benn xeet la ci waaye yeneen xeet yaa ngi ci borom bi tabaraka wa taala li nga xam ne
moom la nar a waxee ak doomu aadama yi fii mu ngi mel ni benn mashhad la ci mashahid yawmal qiyama moom lay nettali ay nit a ngi ñu bari ñeneen a ngi nii ñoo am xam-xam dal leen di bëgg a gonk comme li sëñ Mor di wax ne su fekkoon ne tey mu ne boroom xam-xam bu nekk ak teg rek la yore teg gi nag duñu dox mukk ñoom ñu xam ñooñu teg gi ñu ngi koy teg rek ci ku xamut waxtu woo yeewoo nag itam duñ xuloog yow dañuy bañ nga yee keneen dañuy téye seen ak teg di xaar keneen ku ñu ko teg léegi nag teg yooyu teg nañ ko ñu bare bari dox sa digg ak yàlla muy kiiraay yaakaar nga ne yàlla mënoo ca àggi yàlla mënoo koo xam kon diwa ma ko gën a jege xaaral ma jokk ci diw ak mu jot li maag mu yóbbu maag mu dimbali ma nga aju ca ñooña ba fàttee li nga xam ne mooy alkitaabu wa sunna ba nga dem ca nag ba loolu nga gëm ko mu sax ci sa xol nga dugal ci sa njaboot dugal ci sa lépp nga dundee dundin woowale nag buur nag ne ñu dem nag ba ñëpp dee nañ ñëpp dekki nan ñu taxaw ca kanam benn borom boo xam ne moom rek yàlla te keroog moom rek wax ñu di ko déglu doomu aadama yëpp toog nga xam ne keroog doo dégg lu ma yax bu kot tànk buñ bank ba yàgg rek ñu talal ko mu ne kokk illa hamzan loolu ngay dégg kuy wax ak sa morom itam da ngay koy waxal ndànk mu ne su boobaa nag bu ñu toogee yàlla ne waaw ana ñi nga xam ne ñoo naxoon ñii ba dox seen diggante ak man ba ñu di leen di jaamu te bama ñu ne gaa yi ñu ne ñële la ñooñu daal di jóg ne déedéet ñun kay masu leen ñoo jaamu masun leen a wax daal ne na ngeen ñu jaamu yéen kay da ngeen a réeroon te ñàkk fayda yàlla bind leen bind ñu ngeen di lekk ñam nuy lekk ñam ngeen di nelaw nuy nelaw ngeen di denc nuy denc nan ngeen ñuy jaamoo yéen kay ñu musun leen ko wax ñu daal di dencalu ca ñooñu génn ca bam set wécc ne ma suñu ca nekk ñu ne yàlla léegi danoo bëggoon comme ñii topp nañ leen ci àddina ba bàyyi la ñu ñëw ba fii amul lu ñuy fayee lu mooy loola musul am ñu weddi ko dañu bëgg nga delloo ñu ci àddina rek ñu àkk fa benn yoon benn show rek ñu def fa ak ñoom tuuti nga seetaan ñu def ak ñoom danañ leen duma ŋàññe leen génn ci seen mbir dañ ci ñoom ni ñu toogee ba fii ñuy dañ ci seen mbir yàlla ne réccu rek moo nar a am waaye xam ngeen ne du ngeen delluwaat ci àddina su ko defee ku réeral nit te tey ko ak ku ñu réeral nga ñàkk bopp yéen ñëpp ngeen bokk dem safara ndax yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw na andi na téere bi leer na boo déggul arab waxtu wu nekk ko xam a ngi fi nga fexe ba loolu réer la ba ñu dox sa digganteeg yooya ba nax la kon réccu mooy am waaye del si moom du mën a am loolu la alquran di nettali ne wa min annaasi yëpp daf ñu koy wax ndax ñu jël ci ibra balaa boobu ndax ko dem ba boobu boo réccoo doo mën a dellu si moo tax mu ne wa min annaasi nekk na ci nit ñi man koo xam ne yettaxidu day jàpp min dunillahi lu duhut yàlla andaadan ñu di bokkaale yuhibbunahum ñu bëgg yooya ka xubbillahi ni ñu bëggee yàlla waaye walladina ñi nga xam ne amanu gëm nañ ñoom seen bëggeel ak yàlla ashaddu ñoo gën a tar ubban ci cofeel lillahi ci yàlla loolu jumla itraadiya la bëgg nañ bokkaale nañu bëggee yàlla waaye ku am iman nag ni nga bëggee yàlla mooy gën a dëgër kooku itraadiya la mu doora nag wax li mu wax mu ne waaye yonent bi walaw tara ci ñi jàngee war suñuy wax walaw tara bu fekkee xafsa la walaw yaraa lay wax benn la bu ne walaw tara yonent bi lay wax ne soo gisoon tey ni ma fi may mujj ak ñooñu bu ne walaw yaraa dafa ne bu gisoon tey lazine bu xamoon tey lazine ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ ba jaamu kudur yàlla suñu xamoon is yaraw na waxtu wa ñuy jàkkarloo al azaba mbugalab yàlla ma ñu xam ne anal quwata naka xeeti kàttan yëpp lillaahi ñeel na yàlla jamian lépp kàttanal jéggal ak kàttanal yóbbu safaraak yóbbu aljanna yëpp bu kerogee ci loxol yàlla rek lay nekk dinañ xam keroog ne wa anna laa yàlla moom shadidul azabi aji tar ji mbugal la comme ni mu ko waxee woon ñu ne loolu nu muy doxee mu ne istabarra waxtu wa dana dañtalu allazina ñi nga xam ne uttubiu toppee foon na leen ñañ toppoon ñooy njëkk weddi ne kenn topp ñu woon ci ñan la ñuy dañ min allazina ci ñi nga xam ne ittabau toppoon nañu leen kon kiñ doon topp moo njëkk weddi ne man kat jotiwuma ak ñoom dara toppuñ ma daawuñ ma jaamu
ñu ne lu ko waral mu ne waraaw seen nañu al azaba mbugal ma xam nañ ne mënuñ caa musal seen bopp waxuma la ak keneen loolu mooy benn sabab bi sababu ñaareel bi mooy wataqataa dëgg na bihim ak ñoom al asbaabu sabab ya yeleen lëkkee woon ci àddina mooy liggéeyal di ma jox ma dox sa diggante yi yooyu amut fii kon yeleen lëkkee woon jeex na wataqataat bihimul asbaab léegi nag ñu ngay layoo wa qaala wax léegi ne ñi nga xam ne itabau toppoon nañ seen morom ne yàlla law an na lanaa donte ñeeloon nañu karratan ak kiin ci àddina rek fanatabarra sabab sa danañ mën a deñ minum ci ñoom ba weddi leen kama tabarra'u naka ñuy ñëwee ba fii ñuy deñ min naa ci ñun kadalik naka noonu ngeen rëccoo bay mébét dellu àddina yurihim lay wan leen laaw yàlla amalahum seen jëf ju bon ja xasaraatin mbir moom ñu di way rëccu alayhim waral leen waaye rëccu bi du jëriñ dara wa maa hum déet ñoom ak ñee bi xaarijiina ñu di way génn mina naari ci safara man lu rek laa cay atte ñu ne ko waaw yàlla bu toppante boobu amul nag nan la ñuy defati ndax itam am na ñoo xam ne ci lii la ñuy dund am na ñoo xam ne ci nose yooyu ci la ñuy dund dañuy nëxal pour napp pour dund si lii amut nu ñuy def yàlla ne yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi kuloo lekk leen bi maa fil ardi ngeen liggéey jëlee ci suuf xalaalan lu dagan tayiban lu teey yeneen yi nag wala tattabiu bu leen topp xutuwaat cheytaan rëddi cheytaane yooyu le innahu cheytaane lakum ñe leen adduwun noon la mu binun bu daay ji biir jig noone innama yaamurukum naka dana digal leen bi sooyi ci lu ñaaw wal faxshaay ak lu bon wa an taquloo dana leen digalit ngeen di wax alallahi waral yàlla maa wax joo xam ne laa taalamuuna xamu leen ci tus te loolu moo gën a bari wa iza qila ne waxeef na lawum ñeel leen ne ittabiu topp leen ma anzalallahu li yàlla wàccee ci téeréem bi ñu ne mag ñi day nangam démb day suñ maam ya xaaloo ñu ne bal ñun kay lu fi nekk na tabia dañuy topp rek ma alfayna la ñu fekkoon alayhi ci toppam abaana suñu bàyyi kaw téef awalaw kaana ndax donte nekkoon na abaawum seen bàyyi laa yaqiluuna amuñuy xel cheyan dara wala yaatuduna jubu ñu itam ci ngeen bëgg a nekk kon day doy na waar bàyyi kay su nekkee ci lu baax ak maam nañ ko topp waaye su jumee nañ ko fa tegal ay njumteem te ñaanal ko njëggal waaye fii lañ nekkoon rek dootuma ko bàyyi moo tax alquran dal di indi hamza istifham goo xam ne taw bii xii la awalaw kaana abaahum la yaqiluuna cheyan wala yaatudun buur ne wa masalu ladina misaalam ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ daal sooy léeb ab yéefér bay wax ak moom alquran te mooy ki nga xam ne gëmut li yàllay wax daanaka kooku bay wax ak moom alquran mu ne dangaa mel ni dangaa gis mbaam ëwle nga woo mbaam ni ñuy wooyee mbaam nga di ko woo naan ko diw xam nga ne mbaam mi du la dégg mu ne yéefér it bay wax ak moom alquran noonu lay mel moo tax mu ne masali ladina kafaru misaalam ñi weddi daal ka masali ladi mu ngi mel ni ki nga xam ne yeni iqu day woo day rekku bi ma ci loo xam ne laa yasmau du dégg ila nidaan lu mooy ak woote wa ila duaan lu mooy woote wa nidaan ak woote luy nidaaw ak dua mooy xuruju sawt nga xam ne moom sawtu bi rek lay dégg waaye du xam maanaa baat yi kooku mooy bàyyi ma dua ak nidaa lay dégg kooku nag moom boo koy wooy itam daanaka da nga yàq say wax su mun way tëx lañ bokk mun way lu lañ umyun way selmaxa lañ ñoom laa yàqilu na kon amuñuy xel bàyyi na loolu mu mel ni bi yàlla wàccee loolu ne lekk leen lu teey li bi yàlla waxee ne topp leen yàlla te bàyyi topp ku duwut yàlla mu ngi mel ni nag dañ ne ñun kat xamatuñu fu ñu jëm ndax dafa mel ni yàlla xaraamal na yépp nag lu nekk mu ne bu leen ko def buur ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran kuloo lekk leen min tayibaati ma ci way teey li nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañ leen ko washkuru ngeen sant lillahi ñeel yàlla in kuntum ndem nekk ngeen koy taabuduuna di jaamu iyaahu yàlla kon noonu ngeen di def su ngeen di jaamu keneen nag mën ngeen a def leneen innama xarama naka xaraamal na yàlla aleykum ci yéen almaytata medd wa dem ak deret bu ñu rendee deret jëy buusu wa laxmal xinziir ak yàpp mbaam xuux moo xam xinziir bari la wala xinziir ahli la mbaam xuux ñaar la am na buy dëkk ci àll bi mooy mbaam àll ak buy dëkk ci àll kër gi mooy mbaam tugal ñoom ñaar ñëpp araam nañoo lekk
lu tax yàlla moo ko xam waaye aye na nu ko daal suñ gëmee yàlla rek dañuy xam ne xaraam na jarut gëstu lu tax wa ma uhilla ak loo xam ne cooyeef na ak loo xam ne yëkkateef na baat bii ca moom bañ koy rendi li xeyrillaahi ci kudul yàlla mooy génne ruuxu faat bakkan nag ni mu mel turu yàlla rek lañ fa war a tudd waaye keneen koo fa tudd kudul yàlla rek day dal di medd soo téye woon paaka bi tey di rendi benn gàtt nga daal di ne ci barkeb sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam daal di koy rendi soo yàggalee watal sànni medd na ndax foofu yàlla rek lañ fiy tudd bu ma wax ñeneen ñi sama yoon du ca nekk yow yaa koy xam faman utturra buur nekku loru loof na ko xayra baaxin kooka nekkut aji beew wala aadin duur aji jéggi dayoo koo xam ne nag dafa loru ba bu lekkut dafay dee kooka day mën naa lekk loola ndax moom loroo tax fala isma kon déet bàkkaar ali di war ko ci lekk liñ ne medd na inna laa yàlla moom xafurun aji bale la rahimun aji yéram la bàyyi na loolu ngi ñëw ci ahlul kitaab nan lañ gisee alquran ahlul kitaab nan lañ gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ñu gisee alquran moo di ne lépp luñ jàngoon ci tawraat ak linjiil bi mu ñëwee tey dañ ko weddi kon àddina gënal na leen seen alaxira ba jaay nañu alquran ji jëndee ko seen àddina mu jaral leen ñu di ko weddi loola it ñoom ñi nga xam ne ñoo doon fóode yahudi ak nasaraan yi ak képp kuy def loolu yaa ko moom nga jël téere yàlla bi di ci waxal nit ñi yi leen neex dëgg ya nga nëbb ko ngir liñ la cay jox sama borom ni kooku safara rek ngay lekk ci sa biir te bu yowmal qiyaamee da nga xam loolu sama borom tabaraka wa taala ne koo xam ne daal sa àddina la gënal sa àlaxira dëgg-dëgg nag yaa ñeme safara loolu waxin la moo tax mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne yaktumuuna ñooy nëbb maa anzala la wàccee na ko laahu yàlla minal kitaabi ci téere wa yashtaroona ñuy jëndee bii ci téere ba tamanan njëg xalilan gu tuuti te mooy àddina ulaayika ñooñu day maa yakuluuna lekkuñu fi butunihim seen biir ya ila naar lu may safara tax na ba yowmal qiyaam wala yukallimuhumullah du wax ak ñoom sax yowmal qiyaam yàlla du waxee ak ñoom keroog ndax it ku yàlla di wax ak yow sax amat na mu yërëm la waaye comme booy wax sax du wax ak yow loolu moom xam nga day daal di nekk mbir mu metti rek wala yuzakkihim du nangu seen ak sellal wala hum ñeel na ku yàlla nanguwut sak sell du wax ak yow ñeel na ñooñu aadaabun mbugal alimun moo xam ne aji metti la mu lu ko waral ndax ulaayika ñooñu la jëne ñooy ñi nga xam ne ishtaraw jëndee nañ ab dalalata ak réer bil huda akum njub wala aadaaba jënd nañ am mbugal bil maxfirati njëggal fama asbarahum ala naar ñoo ko ñeme safara ndax taajub boobu yëpp soo boole jumla ji loolu lay tekki ci maana saxiix maanaam ñii ñoo ñeme safara zalika loolu bi anna laa naka yàlla nazala wàccee na alkitaaba téere bil xaq ci dëgg wa inna alladina naka ñi nga xam ne ixtilafu wuute nañ fil kitaabi ci téere bi la fi shiqaqin ñu nga nekk ci wuute baidin boo xam ne aji sori la mu dëgg bay na loolu léegi dafay tekki lan mooy xaqiqatul birri ndax birru moom mooy rek jublu penk di julli këpp allah akbar asalaamaaleykum ndax ku yem ca loola rek mën nañu wax ne xeeti topp yàlla yëpp def nga ko te fekk imaan bi amut te fekk gëmoo téere yi te fekk gëmoo malaaka yi te fekk rafetoo jikku doo jëflanteeg dëkkandoor yi lu baax doo dimbale miskin yi wala jirim ya te fekk itam gannaaw julli ga asaka doo ko joxe amuloo kóolëre ngay wor te doo muñ ku ñàkk ak muñ nga ku ñaaw jikku nga ndax loolu dana nekk birru mu ne déeréet fokk nga boole yépp pour doon ab birru moo tax buur ne laysal birru de di nekk di ak topp yàlla antu walloo ngeen di jubale rek wujuhakum seen xarkanam ya qibalal mashriqi ci penku wal maghribi ak sow jublu ci penku rek di julli du ne loolu rek ay topp yàlla walakin al birra waaye lu fi nekk ak baax kay man mooy koo xam ne amana gëm na billaahi ci yàlla wal yawmil axiri mu gëm bis penc wal malaayika mu gëm malaaka yi
wal kitaabe ak téere yi yàlla wàcce wan nabiyiina ak yonent yi wa aata mu joxe it almaala alal ala xubbihi fekk ma nga ko bëgg lool mu jox ko ñen zawil qurba ñi ko jege ci bokk mu njëkk leen a dimbale balaa moo dem feneen wal yataama ak jirim yi ñu ñàkk seen wayjur wu góor te fekk mataguñ mu kàllaf wal masaakin ak miskin ñu amul dara ba xeeti dara jeex wam ni sabil ak ku tumuranke koo xam ne donte dëkkam am na fa it fii moom dafee tumuranke wa saayilina ak ñooy wër nag di yelwaan ak laaj ñooñu it mu jox leen wa fi riqaabi ak ñi nga xam ne bu ñu amee jaam dañ koy goreel ngir yàlla waa qaamate muy door a taxawal nag salaati julli waata muy joxe azakata azaka wal muufoon ak ñay matal bi aadihim seen kóolëre isa ahadu buñ fasante kóolëre wa saabirina ak ñay muñ fil ba'sa i ca tartariya wa darraay ak lor ya wa xiinal ba's ak ca waxtu wa mbir may door a xew muy métit wa mu muñ fa borom bi tabaraka wa taala dafa indi taabir baalix fi mu waxee ne fil ba'sa i wa darraay ki nga xam ne bu lor ñëwee wala ay tartar dana muñ dafa xam ne am na ci koo xam ne ca saasa du muñ waaye nag su wéyee mu muñ moo bari ci doomu aadama xotti say lex xalangu wéqu ci suuf yuuxu ndax musiba ñaari fan nga fàtte ko lekk naan nelaw sangu ñu ne muñ nga mu ne déedéet muñuloo moo tax buur ne wa xiinal ba'si ak ca waxtu wa ay wa di xew foofu laa soxla sëg muñ ulaayika ñooñ la dina ñooy ñi nga xam ne sadaqoo ñu dëggu ulaayika ñooñ mu ñoom almuttaquun ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy ragal borom bi tabaraka wa taala bay na lool mu ñëw ci li nga xam ne tey moom la julit ñi war a jëfandikoo su ko julit ñi jëfandikoo woon dal di am jàmm moo di ne fayu rek ku rey nit nañ buñ la reyee rek kenn du reyati kenn ku sàcc buñ daggee sa loxo rek kenn du sàccati ku yàq alali jaambur nga fay ko ñu duma la rek kenn du ko defati mu ne loolu mooy tax ngeen dund jàmm yéen a ngi koy amee ci képp ku yàq jàmm ñu mbugal ko rek mu dal di ko bàyyi mu nekk ibra pour ñeneen ñi kenn dootu ko def moo tax buur ne xajaasi ne li ko tax a wàcc sax moo doon benn xëccoo bu amoon ci diggante ñaari giir ci arab ya benn giir ba ne su ngeen reyee ci ñun gor daan rey ci yéen jaam su ngeen reyee ci ñun jigéen daan rey ci yéen góor ndax nun noo leen gënu xeet ñu jàppante ba metti lool ñu ñëw ci yeneen bi alayhi salaatu wasalaam yàlla ne ko nag fayu rek ci yem moom la loolu la ñu bëgg moo tax yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran kutiba farataalif na alaykum ci yéen alqisaasu fayu fil qatla ca ñu rey ñëpp nag alxurru gor bil xurri dañ ko rey ci bu reyee gor wala abdu jaamit bil abdi ci jaam wala unsaa jigéen bil unsaa ci jigéen fa man ufiya ku jéggaleef na la woo ñeel ko min axihi ci mbokkam shay'un dara fa tibaaun war na ko tofal bi maarufin ci lu baax wa adaawun ak joxe ilayhi bi ihsaanin ci njekk bu fekkee ne nit dañu rey mbokkam wala jege ñaaleem mu jéggale mu waroon a dem ci yoon ñu fayu ca kooka rey ko mu taxaw ca géew ba ne jéggal nañ seen deretu mbokk ngir yàlla mu ne sharia ne bu mu ci yem bu mu ko jéggal ba pare tongoo ko bu ko jéggalee na jàmm dox seen diggante soo demoon tey ci fu mel ni Arabie Saoudite nga xam ne dañuy def qisaas te ci am ay jalsa yoo xam ne fekkee ko lu doy waar la dañuy teg nit ki nga xam ne dafa rey nit ki takk bët yi yeew ñaari loxo yi ci gannaaw génnee ko baabu salaam sotti fa beeñ bu bari mu sukk walbati ku jubloo ak kaaba gi mbooloo mi def ko ab géew elimaan ji ñëw ak ñi nga xam ne ñoom la tooñ seen mbokk ngal di ne kii moo rey diw ñu laaj ko ne ndax yaa ko rey mu ne waaw mu ne ndax xam nga lu yàlla wax ci ku rey nit te tey ko mu ne waaw ndax jëggëm nga alquran ji mu ne waaw mu ne xam nga li lay xaar kon mu ne waaw mu dal di ne kon kii yoon wee ko rey ndax moo fi jëlee bakkanu jaambur yoon wi ne moom it na fi jógee su ko defee kenn du ko defati dal di ne ku ci am lu mu ciy wax na ko wax bu ilimaan waxee la noppi ab diir ba yàgg mu ne
ku fi am lum ciy wax na ko wax benn yoon la woon ba mu waxee ñaari yoon loola balaa moo ñetteel am ku yëkkati baaraam mu ne ko waxal mu ne ko ñun la reyoon suñu benni rakk xaw ma suñu benni mag baal nañ ko ngir yàlla loolu moo tax ñu baal ko te bu ngoonee suñu waa kër invité nañ ko reer na reeree suñ kër loolu mooy ku jéggale fattibaawun war na tofal ca bi maarufin ci lu baax waa daawun ak joxe ilayhi bi ihsaanin ci njëkk zalika loolu su ci amuloon nga xam ne mbokki ki dee mën a jéggale mu ne bu loolu amutoon kon dana bon lool waaye loolu nag taxfiifun ak wayefal la min rabbikum bàyyi ko ci seen borom ndax ku mën a jéggale jéggaleeti wa rahmatun te yërmande fa man ictadaa ku jaggati na baada zalika bale nga ba pare gannaaw ga nga meraat te seeg moom nag ne da ngay fayu fa loo ñeel na ko aadaabun mbugal nag alimun moo xam ne aji metti la wala kum ñeel leen fil qisaasi ci fayu xayaatun ak dund yaa ulil albaab yéen borom xel yu sell yi laallakum boo yéen tattaquuna ngeen ragal yàlla bay na lool ma ngi ñëw ci alwasiya alxajazi ak ñu bari ci mufassiroona yi dañuy wax ne ayatul wasiya dañ ko folli ne nañ li ko folli mooy xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy wax naan inna allaha qad aata kulla di xaqin xaqahu fala wasiyata li waarisin alquran daf ne woon bu nit ki nekkee ci sukuraat wala mu opp ba sikk boppam na dénkaane ne su ma dee sama doom sàngam nañ ko jox nangam diw nangam diw nangam diw nangam dénkaane yooyu nga xam ne ndax bañ rek mu dee ñooñu ñàkk jot ci alal ja mu ne loolu bi yonent bi nag ne képp ku sharia joxoon nag ndax loolu biñ koy farataal booba ay miraas bi ñëwagut ba ay miraas ñëwee nag wax ñi doon na ak ñi dul doon na kon buy dénkaaneeti na dénkaane ñi nga xam ne kon waruñoo doon waaye ñi war a doon moom kenn du leen dénk dara lu mooy dañuy wax ne kon danga ko bëggal mu jël li gën a bari loolu la lu ñu bari ci mufassiroona yi wax waaye ulamaa yi ñi nga xam ne nanguwuñu naasix ak mansuux ñoom dañuy wax ne déedéet aaya ji kenn falliwu ko aaya ji dafa bëgg a wax rek ne képp koo xam ne du doon na te nga am alal na nga ko dénkee dara pour mu war caa jot bu fekkee kuy doon la nag mu ñàkk ko am ñoom ne nañ naasix man su amu ci loolu mooy seen position waaye moom rafet mu ne kutiba bindeef na wala farataalif na aleykum ci yéen isa xadara bu teewalee almawtu dee ahadakum kenn ci yéen in taraka ndem bàyyi na xayran alal alwasiyatu mu ne kutiba naay bi faayilam mooy alwasiya xadara faayilam moo di almawtu yépp gannaaw gi indi na fi jeneen jumla ci digg bi mooy xadara almawtu ahadakum indi fi charte in taraka xayran doora indi naay bi faayili kutiba kon kutiba alwasiyatu alaykum ida xadara almawtu ahadakum in taraka xayran loolu la bëgg wax mu ne kutiba farataalif na aleykum ci yéen ida xadara bu teewee almawtu dee ahadakum kenn ci yéen in taraka ndem bàyyi na xayran alal lay tuddee foofu xayru ndax mën naa def xayru waaye mën naa defee charru alwasiyatu dénkaane lil walidayni ñeel ñaari way jur ya wala aqrabiin ak jege ñaale mooy doomi ndey ak doomi bàyyi bil maaruf ci njëkk nag bul joxe lu ëpp xaqan dëgg la alal muttaqiin war ñi ragal yàlla léegi nag kiñ dénkoon ne ko su ma fi jógee nañ jox diw nangam moom mu lank ko looloy fa man baddalahu ku soppi wax jooja baadama sami'uhu gannaaw bu mu ko déggee fa innama ismuhu bàkkaar ba ala lazina war na ñi nga xam ne yu baddiloonoo ñoo ko soppi inna laa yàlla moom samiun aji dégg la bu muy dénkaane alimun aji xam la ki fi des lim nar a def fa man xaafa ku ragal na min muusin ci kuñ dénk koo xam ne dañ koo dénkoon na nga ragal ne kii daal narul jubal ba ngay dund nga jël tibba ci sa loxo jox diw looloy fa man xaafa min muusin janafan ak jeng aw isman wala bakkaar faas laa mu yewenal bay na mu seen diggante ñooña kooku fa laa isma de benn xeeti bakkaar alayhi di war ko ndax inna laa yàlla gafurun aji baal la mu ko rahimun aji yëram la bay na lool mu ngi ñëw ci koor ak lépp lu aji ci koor ci luxa ñëpp xam nañ ne moo di jàpp rek ini nadartu lirrahmani sawman ay imsaakan sumtu an kaza mooy jàpp naa ca ci sharia nag mooy jàpp ci lekk ak naan
jàpp ci lekk ak naan ci fekku fajar ba sowu jant ci éene ji nga fanaanoo ko balaa fajar ci sharia loolu mooy tekki koor def ko nag ngir jëm yàlla ja ci ñëpp ñi nga xam ne mën nañu ko koor alxajaas yi dafay wax ne nekk na ci xeetu jaamu yàlla yi nga xam ne tiis na gaa ci bakkan waaye lu mën a sellal rox la nee na entraînement la maanaam riyaada la boo xam ne dafay yarale roxu génnee ko ci lépp loo xam ne amal salbi la mooy loo xam ne lu négatif la lu amul benn njëriñ mu ne koor dana waajal bakkan it nag waajal bakkan pour mu mën a def muraqabatu yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu itam mu ne koor dana yarit bëgg-bëggi doomu aadama ndax lu tax mu yar sa bëgg-bëgg xëy rek ne suba duma lekk duma naan yar ci sa bakkan ba boo xëy rek def ko kooku yar bëgg-bëgg la ba man tàmmal sa bakkan di ko jëmee fu la neex mu ne koor dana taxi nit di yenu ay métit te di ko muñ koor yonent bi nee na mooy genn wàlli muñ ndax ni métti ci bakkan yépp nag loolu moo di koor ci luxa ndem nii la méttee nag yàlla du ko sant nit ñëpp fokk rek daf koy sant ñi gëm yàlla foo fekk alquran yaa ayyuhal ladina amanu xamal taklif bu jafee ngi ñëw bu ne yaa ayyuhan naasu nag mën naa ñàkk mel noonu waaye yaa ayyuhal ladina amanu su ko waxee rek dafay wax ne yéen ñi defanteeg man contrat ne gëm ngeen ma yéen ci sama diini ji lii laa leen teg moo tax ma ne liibar nga bi nga nekk gu julit waaye boo xasee nekk julit duulu la neex nag def loolu moo tax yonent bi ne dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir àddina ci julit ci prison la nekk ndax prison mooy ñàkk liberté boo nee ci àddina tey julit duulu la neex ngay def même alal ji nga moom duut fu la neex nga ko war a jaay duut fu la neex it nga koy jëlee kon amatoo liberté ndax yaa nangu woon ne am nga iman moo tax ñoom la yàlla di woo bu jafee naan leen yaa ayyuhal ladina amanu ndax yéen a signé woon contrat boobu kon def leen lii koor ci atum ñaareel ci gàddaay gi maanaam yonent bi lim nekk Makka yëpp koor amut ba mu ñëwee Medina ci at mu njëkk mi koor amut ci atum ñaareel mi ca gàddaay gi ci la wàccee ay bi ci suratul baqara dal di wàccee ci koor ci moom ak julit ñëpp ba yomal qiyam loola ba mu ko tàmbali def nekkoon na itam jëfin ju metti ndax koor ni mu njëkk a wàccee ñu di ko pratiquer yonent bi di ko wane niñ koy defee mooy soo wooree ba jënt so rek sañ nga lekk sañ nga naan feeñ nelawoo waaye boo nelawoon marax ba yeewu it koor gi tàmbaliwaat na noonu la woon soxna yi itam guddi koor kenn du leen laal comme bëccëg bi rek maanaam bëccëg bi lañ la aaye lekk ak naan ak joteeg ñoom guddi koor nag mën ngaa lekk naan waaye soxna si bokk gu ci lekk ak naan it feeg nelawagoo boo nelawee nag ba yeewu rek ci marax sax sañatoo ko koor gi tàmbali noonu la wàccee woon mu dal di metti lool léegi gaa ñi sant jaw ñoom ñu ngay wor rek di joteeg jigéen ñi ci guddi koor rek te kenn du nettali kenn du wax loola nag yàgg lool ba Omar ibnul Xataab def ko nag ñëw ne yow mi yàlla yónni man dey alkuna mu ne ko lu tax mu ne li yàlla aaye woon def naa ko te it maa dem ba mënuma ko ñàkk def rek léegi nag maa ngi nii ci loxo yàlla lu mu wax ñu def ma ko rek ma xam ne noonu lañ may def ndax man ki jot na ma yàlla wàcce ci biir alquran nag ne guddi gi loolu dindi nañ ko man ngeen a joteeg ñoom xam naa ne yéen ñëpp nga ko doon def di ko nëbb nag kii rek ko ñemee wax léegi nag dindi naa ko mu ne koor moomu warul ñëpp itam fokk dana war koo xam ne ku mën a woor la bu ne mën a woor ma ngi ci jublu ci kattan ak wér am na ku màggat ba néew doole ba attanut ñàkk lekk ñàkk naan ab bés waaye am na ku ëpp koo xam ne mbaqam mënul supporter ñàkk lekk ñàkk naan ab bés yépp
kooku faju na wérul mënatul woor koor da koy dal di wàcc lele rek mooy nekk farata keneen a ngi dafay tukki te tukki mi mënu koo booleeg woor na dog bu koor gi jeexee mu fay fan yam tukki woon keneen a ngi dafa opp waaye du opp ju sax ay fan la rek mu si bureau na dog naa ni garabam faju bu koor gi wéyee mu konti fan yooya mu dal kay fay ñooñu may nañ leen ñu dog te duñ ci am bakkaar waaye danañu fay nag waaye duñu jotu amma màggat mi nga xam ne dafa màggat ba attanul woor wala feebar bu sax bi du wér ba borom mënul woor ñooñu duñu woor de waaye dañuy jotu bés bu nekk dañuy joxe benn mudd saraxe ko bu fekkoon ne tey ci réewu naar la ñoom gis naa leen bu ñuy def fidiya bés bu nekk ñoom benn kilo mburu la ñuy remplacer mudd mi ndax comme yàlla def ne na nekk ak lekk te mburu ci naar daanaka mooy lekk su ko defee ay mburu ay kilo yu mburu lay jël bés bu ne mu joxe su ko defee weer wi dina ci joxe fanweeri mburu waaye bu fekkee ci ñun la fii li gën ñun du loolu ndax mburu rek ñun duñ koy dundee li gën mooy bés bu nekk nga joxe ab téeméer bu waa ji demee ca dégg nga ci faat jaw mais dana fekk mu togg loo xam ne dana ko fa mën a jëfandikoo kon loolu lay def loolu mooy fidiya ci ki màggat wala mu feebar bu dul wér moom la alquran di wax wa ala alladina yutiquunahu ndax itaaqa mooy loo xam ne mën nga ko waaye ak coono boo xam ne da nga ciy xaw a bëgg a faatu mu ne ñooñu loolu moo leen di war keneen a ngi dafa ëmb wala muy nàmpal kooku dañ koy seet su fekkee ne xam nañ ne mënul boole ëmb bi wala nàmpal bi ak koor gi te amul jeneen alal ju mën a jëndee ay meew yi doom ji di nampee te doom ji nanguwul keneen nampal ko charte yëpp bu amee kon kooku du woor waaye dana fay de du woor day nampal ba feral wala day ëmb ba imbi waaye dana fay waxuñ nag jigéen jum neex rek nga ne damay nampal wala dama ëmb dañ ne na fekk mu wóor la ne wala médecin bi ne la mënoo boole ëmb bi ak koor gi wala nga woor ba bëccëg nga daanu ñu jël yóbbu ci docteur bi sage-femme bi ne kii dafa ëmb du woor mu nekk lu wóor loo xam ne am nañ ci ay preuve wala nampal gi itam amula soow boo wooree amula xaalis jënd meew wala baayam amul xaalis pour jënd meew te it wala gune gi bëggul biberon bi wala nanguwul keneen nampal ko kon doo ko bàyyi muy dee da ngay ñàkk woor waaye da ngay fay ñooña la amma nag alxajazi nee na loolu nag shafii ngeerum shafii la nee na bu fekkee ne gune gi koor gi day lor gune gi di loraale ndey ji mu ne kon na dog te du fay dana lele loolu nag malik yooni ñoom duñ ko nangu ñoom fay rek gannaaw bu mbir mooma weesoo kon loolu mooy leen na ci ay atte yu aji na ci koor ak koor mën nga wax ne rek anniversaire u alquranul karim la ndax ci la wàccoon moom alquran loola ay xadis yoo xam ne Buxaari nettali na ko alquran dañ ko wàccee ci bëmbëstan yépp ci weeru koor ci xëytil weeri koor ci laylatul qadri mu ñëw nag ñu yàlla teg ko benn béréb nag xew-xew bu ne mu indi aaya loola itam méthode pédagogique la woon xam nga bu téere bi tëboon tëb wàcc rek nit ñi dañuy tiit ndax rëyaay gi duñ ko man waaye da koy teg fenn rek léeg-léeg benn aaya ñëw gaa yi mokkal ko xam ko ba yàgg beneen ñëw su ko defee nit ñi duñ yokkat ndax leçon yi day ñëwee ndànk-ndànk waaye wàcc gu jëkk gi nag ci laylatul qadri la woon ci weeru koor yooyu la alquran di ba mbëstan fii naan yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran kutiba farataaleef na aleykum ci yéen asiyaamu koor kama kutiba naka farataaleefee moom koor ala alladina ci ñépp ñi nga xam ne min qablikum nekkoon nañ ci jëkk seet égyptiens yi daanañu woor ci jamonoy firawna ya chinois yi daanañu woor romains yi daanañu woor jëlee ko ci ñoom itam ñu jëlee ko ci chinois yi ak arab yi ak égyptiens yu njëkk yi daanañu woor yonent yàlla Musa woor na balaa tawreet wàcc ci moom yonent yàlla Isa woor na ñeen fukki fan balaa tawreet wàcc ci moom seen koor googu mooy door a jeex
niki tey jile loolu yëpp kon nag xeet yu njëkk yi defoon nañ ko diinu yu njëkk yi defoon nañ ko kon yéen it buñ leen tegee koor xam leen ni métti wut ndax kama kutiba ala alladina min qablikum yéen nag li tax ngeen koy def du pour roy ñooña waaye laallakum boo yéen tattaquuna ngeen am taqwa yéen looloo tax ngeen di ko def te it bariwut nag ndax du at mi yëpp ayaaman ay fan rek la maadudaatin yu ñuy lim fanweer ñaar fukk ak juróom-ñeent moo ci gën a bari booye boo nga ne ñaar fukki fan ak juróom-ñeent dong lay nekk ndax noonu la ko yonent bi waxee dafa jël ñaari baaraami loxoom dëppe ko ne asharu hakaza wa hakaza bu mujj bi mu bank benn baaraam bi ne wa hakaza kon weeru xamariya ñaar fukki fan lay doon ak juróom-ñeent kooku ilmiyan loolu la xam-xam saxal li ko waral moo di ne comme weer wi du nëbbu day am waxtu woo xam ne rek suuf si na muy wëndeeloo day tax ba ñun bu guddee suuf si dox suñ diggante ak weer yi ba duñ ko séenati ndax jant baa nga fee weer waa nga fee weer moom ni mu tudd rek la tudd leeru jant bi nag day tappe ca weer wa leer gi def inikaas jettu ñëw ci suuf si guddi ñu di ko gis waxtu woo xam ne suuf si jaar diggante jant bi ak weer wi rek ñun dootuñ seen weer wi ñu daal dina deena ndànk nag la koy def bu teyee mu wàññi ci ba yàgg rek suuf si daal di ko raw tuuti bu ne yëxet daal di ko raw muy terute mu génn daal di def hilaal nga gis loolu ñu naan croissant mu di hilaal daal di nekk lu dëngalu ke lu urjuunil qadim la ko alquran tuddee ni ki bànqaasu tàndaram bu wow mu ne noonu lay lonkaloo su ko defee jant bi tëbb ko benn degré leer mu génn ñu gis ko boo lëgee mu jox ko ñaar ñett ñeent bu ko di ko tëbb di ko jox ba jox ko fukki degré ak ñeent jant bi weer wi daal di mat sëkk jant bi commencé di nangu maanaam suuf si dox seen diggante ndànk-ndànk weer wi di jeex mu di ko nangu su ko nangootee ba nangooti fukki degré yi ak ñeent yam ko joxoon muy ñaar fukki fan ak juróom-ñett bu cee lëg sa rek mu may ko benn mu daal di génn moo tax noonu rek ilmiyan noonu lay mel li ci indi fanweer mooy benn waay bu sab la woon ba yonent bi ne weer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la benn waay talal loxo mu ne ko lan la mu ne buñ ko gisul nag mu ne ngeen matal ko fanweer looloo ko ci indi moo tax mu ne ay fan la yuñ lim fa man kaana ku nekk na minkum ci yéen maridan di aji opp ci biir koor ga aw ala safarin wala mu nekk cim tukki fa iddatun war na ko mu wuutal fan yooyu min ayaamin ci fan uxara yeneen wa ala allazina war na ñi nga xam ne nag yutiquunahu danañu attan ko jalaal day wax ne laa yutiquunahu moom day wax ne nañ fi nattale genn laa wax ne wa ala allazina laa yutiquunahu maanaam ñi ko mënut fekk déedéet wa ala allazina dafay jum rek wa ala allazina yutiquunahu al itaqa mooy fi'lu shay'in bi juhdin jahidin ñi nga xam ne bu ñuy woor dañuy bëgg faatu ñooñu la wax ne war na leen fidyatun jotu taamu miskin leel ay miskin ñooñu nañ ko def fa man tatawaa ku coobarew na xayran ñu ne bés bu nekk téeméer nga def ñaari téeméer fa loolu kat xayrun moo gën la wa ñeel ko wante su ngeen tukki woon di woor loola xayrun moo gën lakum ñeel leen in kuntum dem nekk ngeen koy taalamuuna di xam ne boole tukki mi ak koor gi moo gën kat di ko leb lu tax mu gën li tax mu gën moo di ne faydu la ci war loolu benn la ñaareel bi mooy fani koor ga rek la soo koy fayit ci yeneen fan la waaye dootut fani koor ga kon ayaamin uxar rek lay nekk kon nag wante sumu xayrun lakum in kuntum taalamun chehru ramadan weeru koor alladi mooy weer wi nga xam ne unzila wàcceef na fii ci moom alquran ji hudan mbir mu nekk di njub li naa si ñeel nit ñi wa bayinaatin mu nekk di aji leeral minal huda ci njub moom wal furqaan te muy teqale dëgg ak fen fa man shahida ku teeweeti na minkum ci yéen ashahra weer wa falyasumhu na ko woor waxut ne ku ci teg sa bët waxut fa man raa waaye fa man shahida la te xam ngeen ne ki koy wax dégg na làkk yu Qurayshi làkkee te xamoon na ne bu ma ne fa man raa kon da nga koy gis ak bët waaye daf ne fa man shahida ku teeweeti na rek minkum ci yéen ashahra weer wa falyasumhu na ko woor mooy boo ci amee xibaar rek booy boo nga dal koy woor waxtu woo ci amee xibaar nag naan damay xaar di wëg man de dégguma nangam mu ne xamal ne ci ëllëg sa lekk ak sa naan yépp xaraam na yaa ngi ci ak mooy yàlla goo xam ne gu sotti la ndax buur def ne woon rek
fa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana ku nekk na maridan di aji opp nag aw ala safarin wala mu nekk cim tukki fa iddatun war na ko mu wuutal min ayaamin ci fan uxara yeneen jooju aaya waxoon na ko da ko baamtu alquran dafa fasaaxa ndax bu waxee dara ba yàgg am lu mu ci bëgg a teg te lee danga koy bëgg a fàtte da koy baamtuwaat ba nga xam loola ne ki nga xam ne dafa opp wala day tukki dafay leb dafay fayaat su ko defee lim ci du bëgg na laaw yàlla bikum ci yéen al yusra ak yombal waaye wala yuridu bëggul mukk bikum ci yéen al usra ak jafe moo tax mu ne ku munul na leb li tukmiloo wali tukmiloo ak it boo gisee mu ne boo lebee fayal dafa bëgg nga matal al iddata lim ba wali tukabbiru laa ndax ngeen di màggal yàlla itam alama ci li nga xam ne hadaakum jubal na mu leen wala allakum boo yéen tashkuroona ngeen mën koo sant ci loolu le bayegul atey koor benn waay benn arab yi dafa ñëw na yonent bi sama problème daal mooy nga waxal ma yàlla rek man gëm naa la gëm naa yàlla gëm naa sa téere li ma bëgg daal nga wax ma ko mooy ndax yàlla ku jege la wala ku sori la ndax ñun arab danoo am nu nuy wooyee ku jege ak nu nuy wooyee ku sori ndax alhamdu lil qaribi lil baidi yaa bu soree ma ne ko yaa bu jegee ma ne ko ah léegi loolu nag loolu laay laaj nga waxal ma ko buur dal di tontu ne wa ida saalaka ndem laaj na la ibaadi yi sama jaam yi an nii ci man sama nekkiin ndax jege naa leen sore naa leen na nga tontu ne fa inni man yàlla qaribun aji jege laa leen jege naa ba ujibu danaa wuyu daawata daay woote aji woote isa daani dem woona ma ndax jege du tekki lu mooy koo xam ne foo nekk ma nga fa ba waxee mu dégg mu ne man nag jege naa ba booy woo ma di la dégg kon man maa jege kon fal yastajibu lii ma it nañ ma wuyu ci li ma leen di woo jëmee ci mooy wal yuminoo nañu gëm bii ci man laallahum ndax ñoom yarshudoo nañu jub waxilla dagana leef na nag la kum ñe leen léegi laylatu siyaami guddi koor rafasu jote ila nisaayikum ak seeni soxna ndax xam naa xel ne hunna jigéen ñooñu libaasun ñoom rek ñoo di seen sutura la kum ñe leen yéen góor ñi wa antum yéen it nag bu ngeen fi nekkutoon du baax ndax libaasun yéen ay sutura la hunna ci jigéen ñi alimallaahu xam ne yàlla bu yàgg ne annakum yéen kuntum nekkoon ngeen taxtaanuuna di wuruj anfusakum seen bakkan seen bopp ci lool di ko def di ko nëbb waaye fa taaba nangu na tuub aleykum ci yéen wa afa bale na ankum ci yéen fal aana léegi nag bashiruhunna na ngeen jonjog ñoom dafa am mbir yoo xam ne bu ko yàlla defati nit def ko jonjolee nag ñoom lekk leen naan leen moom bu ko waxuloon nit dina ko def kon nag war nañ koo sant ci bi mu ko waxee ndax bu ko waxuloon nag mooy yàlla ak mooy la it daan ko def de moo tax kon bi mu ne bashiruhunna jàmm bi gëm yàlla war na ci sant yàlla ndax bu ko waxuloon day doy waar wabtaxoo na ngeen sàkku it maa kataballaahu la bind na ko yàlla la kum ñeel leen mooy doom ukkuloo lekk leen ci guddi koor washraboo naan leen ci guddi koor ba kañ xattaa yatabayyana ba bata biree ba bata leeree ba bir lakum ñeel leen alxaytu rëddëwa al abyadu wade aji weex min alxayti ca rëddëwa al aswadi wade aji ñuul min al fajari ca laala moom fajar saa Abdullah ibnu Abbas nee na kuy tëdd ci ñun daan geganoo wëñ gu weex ak gu ñuul soo ko génnee ci bitti yëkkati nii xàmmewoo ko rek nga lekk wala nga naan boo yëkkatee mën koo xàmmi rek nga ne léegi kenn dootul lekk kenn dootul naan mu ne noonu lañ daan def bi yàlla waxee indi aaya bi nag ne minal fajari ñu ne kon duul xàmmee wëñ gu weex ak gu ñuul waaye rëdd weex ak wu ñuul nga xàmmee ko ci leeru fajar si nga xàmmee ko ci lëndama guddi ga ca penku ba su ma atti moo ngeen tàmbalee woor foofa di ko matal siyaama koor ga ila lay li ba ci guddi ga léegi nag ku ciy def li itikaaf te jaamu yàlla la gu raar léegi ñu néew a koy def moo di ne koor ñëw nga da wax ak ilimaan dem ca benn néeg ci néegi jàkk ja rek dëkk fa su ngoonee ñu jox la sa ndogu jox la si ndox foofa ngay nekk doo génn jëm ci menn mbir soo koy def ci dëkk nag ci jumaa ja ngay nekk ndax boo ko defee ci jàkk bon ba aljuma bu la fekki nga war a génn dem ci jumaa ja te waroo génn loolu mooy li itikaaf ku koy def nag soxna yi buñ la indilee lekki nañ ko fa teg te dem waaye doo mën a joteeg ñoom loolu lay wax ne wala tubashiruhunna bu leen jonjoog jigéen ñi wa antum ci yéen aakifuuna way sax ngeen fil masajidi ci jàkk yi def li itikaaf tilka loolu xududullahi mooy daylu yàlla fala taqrabuha bu leen ko jege
waxuma ngeen def ko dama ne bu leen ko jege kazalika nak noonu yubayyinu laahu lay biral yàlla ayati alquranam li naa si ñeel nit ñi laallahum ndax ñoom yettaquuna ñu mën koo ragal bàyyi na loolu ma ngi jëm ci muamala ci alal muy nger neexal nit mu defal la lu duhut yoon wala ku waroon liggéeyam même buñ ko joxul dara léegi nga koy jox mu door a def nga jox ko mu gaawal joxoo ko mu yiixal wala koo xam ne dafay atte boo ñëwee danga ay ganaar joxaale ko ndim xar joxaale ko ndax da nga am problème bu ñuy attee mu ne loolu bu leen ko def yow mi yóbbu alal ji am nga ci bakkaar waaye moom mi kon nangu itam am na ci bakkaar moo tax borom bi ne wala taakulu bu leen lekk amwaalakum seeni alal baynakum seen diggante bil baatili ci caaxaan wa tudloo ngeen di sànni biyaa ci alal ja ilal xukkaami ci attekat ya li taakuloo ngir ngeen lekk fariqan ab kuré min amwaalina si ci alali nit ñi bil ismi ci bakkaar luy li taakuloo fariqan min amwaalina si bil ismi neexal xar mi nga jox qaadi ji magistrat bi nga ko joxee xar mi dangaa bëgg mu attel la alali jàmbur ji ngay xëccoo nga jël ko ci bakkaar loolooy li takulu fariqan min amwalina si bil ismi wa antum te yéen taalamuuna ngeen di xam ne loolu daganut bàyyi leen bàyyi na loolu ma ngi dellu si ci liñ doon wax léegi ci affaire yi weer wi ni muy xëyee ba yàgg muy teru di sew ba yàgg mu ñëw di màgg gaa yi dañoo ñëw ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam fokk nga wax ñu weer wi lu tax muy sew ba yàgg muy rëy ba yàgg muy sewaat yàlla nag bëgg leen a yedd li mu leen di yeddee daf leen a bëgg a wax ne yonent bii dañ koy yónni ngir diine ak muy waxe ak xol ay saafara ay xol yoo xam ne dañoo ëpp def ci tawxiid ak sharia loolu lañ koy yónnee waaye duhut nituk scientifique boo xam ne daf leen di jàngal géographie nu weer yi màggeeg yooyu loolu taxu koo jóg kon nag kuy demati ci kër na nga jaar ca bunt ba waaye bul jaar ca poot ba kon kuy yónni ngir diine na nga ko laaj diine loolu la bëgg a wax moo tax mu ne yasalunaka ñu ngi laaj la anil ahillati ci teru teel weer wi ni muy seweek rëy xul tontul ne hiya loolu day mawaqitu naas yàllaa ko def ngir sàkkal nit ñi ay waxtu ndax ñu naan bu weer wi dee ñu ne koor gi teru na tabaski teru na looloo tax yàlla def ko wal xajji ndax ñu mën a xam waxtu aj waaye na nga wax nit ñi ne walaysal birru nekku dig baax kat antaatoo ngeen di dikkal al buyoota kër ya min zuhuriyaa ci gannaawam waaye bu leen dikkee ci kër yi ci gannaaw nit ki na ngeen ko laaj liñ ko yónni wul ngeen bàyyi ko walakin al birra waaye baax daal man ittaqa mooy ku ragal yàlla kon wa aatu na ngeen dikkal al buyoota néege min abwaabiyaa ci bunte ya di leen laaj ab yónent li tax ñu yónni ko wattaqullaa ragal leen yàlla laallakum ndax yéen tuflixuuna ngeen texe ndax it lu tax mun a ragal leen yàlla boo yaakaaree ne kii yàllaa ko yónni naa ko laaj ci science critiqué ko laaj ko loo xam ne day gàkk wala ma lottal ko ñu xam ne yàlla yónniwu ko moo tax mu ne wattaqullaha laallakum tuflixuun te xam ngeen yàlla du ko bàyyi bu ngeen ko laajee it ci science it mu tontu ca ndax gis nga wax na ne lii moo tax ñu di ko def amma ni mu koy defee nag ci diggante dox ak weer wi ak jënt beeg suuf si loolu nag moom taxu ko jóg bàyyi na loolu ma ngi ñëw ci jihaar ci yoonu yàlla ak bu fekkee ne dafay am aw yoon wu ñuy war a topp ki xeex ak yow nga xeex ak moom ki xeexul ak yow nga bàyyi ko ki na nga fay imp nga bàyyi ko balaa ngaa jihaar da ngay woon it ci diine mu lànk nga ne ko bul xeex ak man mu bañ nga ne ko fay ma impo mu bañ alxajaasi ne na lii aaya bi ñu ngi ko wàcce woon sax ca sulhul hudaybiya bu ma la koy tënkal damay wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jógoon ne dafay umra wala dafay aji màkk ba mu ñëwee ba ci béréb bu ñu naan Hudaybiya mu ngi nekk diggante Makka ak Medina wala Jidda ak Madina léegi boo demee mooy Carrefour yoon wa jëm Taïf ak wa jëm Jidda ak wa jëm Makka mu ñëw ba foofu Quraysh dégg ko ne fa la yendu ñu daldi génn nag ak seen gélemi ratta ya Yonent bi yebal benn jaasuus benn rej mooy agent secret rej ba dem reju leen ñëw ne Yonent bi ñoom day gélem yay nampal lañu génnee mu ne arab day bu génnee gélemi rat nar naa yàgg ci génn ga ndax dañuy ratt ci soow mi rek di naan
ndax meewam gëlëm du way meew rek lay nekk ba faw su ko defee ñuy conservé di naan rek kon nag ñii dañoo bëgg a yàgg li ñu bàyyi xel mooy faw rek yonent bi du dugg mag mu ne baax na kon nag man de dama bëggoon yebale foofu tey koo xam ne daf leen di xamal ne xeex siwu ma ndax indiwu may ngànnaay indiwu ma lu mooy ay xaddaasi arab nag lu mu ñàkk-ñàkk ngànnaay yore paak bu rëy boobu xaw a tol ni jaasi moom lu mu ñàkk-ñàkk ngànnaay yore ko moom foog mu takk ko ñu ne yooyu rek lañ yore kon ñëwuñ pour xeex ñu ne nañ yónni Alioune gaa yi ne kooku boo ko yónnee Banu Hashim daanaka kenn desu fa dañ koy rey Abbas rek fa des mënu koo aar ñu ne ñu yónni Omar mu ne Omar boo ko yónnee Bani Adiyin dañ ko mere te duñ ko aar kon ñu rey ko ñu ne Babacar mu ne moom it noonu jarul nga di ko jéem a yónni su demee dañ koy dal di alak ñu ne ku ñuy yónni gaa yi ne nañ yónni Ousmane ndax Banu Umayyata ñooy buri Makka tey moom ñoom ñoo bokk bàyyi kon seen famille waa Umayyata ñoom ñooy buri Makka Abu Sufyaan ak gaañooñu kon nag ñu ne na Ousmane dem Makka ba mu demee dajale Quraysh ne Abu Sufyaan yonent bi ma yónni mu ngi fii ci Hudaybiya nee na ngeen yëg ne xeexut xulawut dafa ñëw ngir jaamu yàlla ci néeg bi kon nag ngeen bàyyi ko mu tawaaf def Safa ak Marwa te jeexal ñu ne ko yow su la neexee nga tawaaf def Safa ak Marwa yendu ci Kaaba gi ndax yow kenn nga ci ñun waaye moom du jege mukk bii néeg te ren bu sëri nee na Ousmane yi nee na ndem yonent bi du jege foofa moom itam mu ne sib na di fa jege kon day mel ni war na loolu du ko def moom it bëggul mu jéem a négocier ñu tëkko mu ne na dafay toog ab diir comme moom ñoo bokk bàyyi amaana mu mën ci dara mu nekk fa nag di wax seytaane daal di ñëw ne yonent bi Ousmane gaaya rey nañ ko Banu Umayyata war nañ Ousmane rey nañ ko yonent bi daal di kanam gi soppeeku mu daal di jël loxo ndeyjooram jël loxo càmmoñ bi teg ci daal di ne loxol Ousmane a ngi nii tegu na ci sama loxo jaayante na ak yàlla kon ku bëgg jaayante ak yàlla danañ dugg Quraysh ak nun ca mën a duggee nag danañ dugg mag ba nga xamee ne nit ñëpp ñëw nañ di jaayante Saadu nee na dañ doon jaayante ne duñ daw feek dee rek ak lu mën a ñëwit duñ dellu gannaaw ba nga xam ne Quraysh yëg na loola ñu ne gaañee kat nañu ko gëmee ak seen doole jale bu ñu duggee boo sàgganee dinañu yàq ñu ne lu ciy pexe ñu ne xanaa ñu yebal benn ambassadeur ñu nit comme yebal na ambassadeur am muy Ousmane ñu yebal keneen moom it bu demee mu jéem a négocier daal pour jàmm am ñu seet daal nu ñuy charto ak moom ñu jox ko seeni charte ñu yebal ku naan Suhaylu ibnu Amrin Suhaylu daal di ñëw ba ko yent bi seene muy ñëw mu ne ko kan la ñu ne kee day Suhaylu ibnu Amrin la mu ne waa bàyyi leen ko Quraysh jàmm lañ bëgg moo tax ñu yebal Suhaylu ndax tur wi rek moo koy tekki bàyyi leen ko mu ñëw ku bëggoon xarfaan yu mel noonu la tur yu rafet ak tur yi tekki dara Suhaylu ñëw ba mu ñëwee toog ak yenent bi ku nekk ci ñoom daal di gëppare ku sukk seen ñaari óom yi di tegoo mu daal di nag jël loxoom téye ci sikkimu yenent bi war a téye ci sikkimam nag ñu war a wax Ali ne ko loolu moom du fi mën a amee moom yow yéeféer bu bon bu sobee sa loxo yu bon yi téye ci yeneen sikki yenent bu tedd bii kooku moom du mën a am moom waxal noonu rek mu ne kon nag wax du mën a am ndax fokk loolu la yenent bi ne Ali bàyyi ko ndax loolu moo di seen aada kon nañ ko def te yow na nga yittewoo ñëw di bind li ñu war a juboo maag moom ñu def noonu mu daal di ne bismillahi rahmaani rahim sooy li ne far leen loolu du baax ndax ñun bismillahi rahmaani rahim gëmunu ko na nga def li Quraysh xam bismika allahuma ñu ne waaw ba tey bismika allahuma mu daal di ne lii la wóolaranteeg Muhammad rasulullahi ak Quraysh sooy li ne faral rasulullahi defal li arab xam Muhammad ibni Abdullah loolu la ñu xam Ali ne loolu nag de moom duma ko def moom far rasulullahi te bind ko gëm ko di ko dindiwaat loolu moom duma ko mën ak xama benn loxo waaye bii loxo moom du saxal rasulullahi ba pare di ko faraat yonent bi ne ko Ali wan ma fu mu toll ndax moom du gis mbind
ma far ko mu ne ko fii la mu daal di ko faral boppam daal di ne bindal lii la wóola renteeg Muhammad ibn Abdullah ak Quraysh du ngeen xeex ak man duma xeex ak yéen diirab nangami at yii ku dawee ci man ku dawee ci jullit ñi murtat ñëw Makka kooka duñ la ko delloo waaye ku dawee ci mushrik yéefar yi tuub ñëw ci sa diine dang nu koy delloo Seydina Omar ak ci wet gi dal di ne kon day nga xam ne ñun charto bi ñun ñoo ci gën a dee ndax ñun ku murtat dañ koy bàyyi ñoom nag ku génn seen diine ñëw ci lislaam nu delloo ko yonent bi ne Omar xanaa du man la yàlla yónni mu ne naam awma ci sax sikk kenn yow la yàlla yónni mu ne bàyyil kon ma def li ma sama borom sant Omar dal di noppi boobu yonent bi alayhi salaatu salaam xam na lu ñu xamut ndax yonent bi dafa xam ne kii xas murtat génn lislaam kooko jarul delloo boo ko delloo it laa xayra fii baaxatut xam na itam ne ki nga xam ne tey dafa gëm yàlla daw ba ñëw Madina ñu delloo ko màkk imaan boobu dootu ko bàyyi te ñu gëm ñooñu buñ leen delloo màkk buñ baree ñooñu ñooy préparé ëllëg fatx màkk te ci ñoom la loolu itam moo ko préparé loolu la gisoon te ñu gisuñ ko moo tax mu ne bàyyi rek dara nekku ci ba ñu sartooyee loolu nag loolu la aaya bi di junju lëf la ci sulhul Hudaybiya yàlla ne wa qaatiloo xeex leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla lazina ñi nga xam ne yuqaatilunakum danañu xeex ak yéen bañ a def ak yéen maslaha waaye wala taatadu bu leen tooñ mukk nag ndax inna laa yàlla moom laa yuhibbu du fay al mu'tadiina way tooñ ña way jéggi ña dayo waqtuluhum rey leen yéefér yi xaysu saqiftumuhum fu ngeen leen fekk rek wa axrijuhum génne leen min haysu axrajukum fuñ leen génne buñ leen génnee rek fayu leen ndax wal fitnatu fitna ji ñuy def ci yéen di leen génneeg di nangu seen alal ashaddu moo gën a tar moo gën a metti minal qatli ci rey sax am na fitna boo xam ne rey moo ko gën ndax bu rey moom bu amee rek fii moom jeex na wala tuqaatiluhum bu leen xeex ak nag yéefar yi inda al masjidil xaraami ci jàkk juñ ormal ji màkk nag ci kaaba gi bu leen fi rey kenn bu leen fi xeex ak kenn xeex bu mu fi am ñu ne loola fawwa buur ne xataa yuqaatilukum lu mooy ñu xeex ak yéen fii ci jàkk ji loolu moo tax rebel yi duggoon ci kaaba ga atam am nañ fa lu mat ñetti fan kenn mënu leen a rey ndax it fokk ulamaaw yi daje def ifta seet ba xam war nañoo xeex ak ñooñu ci kaaba gi wala déet ba ñu dajee ñu ne yàlla waxoon na ne wala tuqaatiluhum inda al masjid al haram xatta yuqaatilukum fihi comme ñii nag ñoo fi xeex ak nun kon ñu nit nañu xeex ak ñoom fa in qaatilukum bu ñu xeex ak yéen faqtuluhum rey leen ndax kazalika fuñ dut xeexee nga ñëw xeex fa nga rey kooka jazaul kafirin mooy payug yéefar fa in intahaw bu ñu daytaloo nag ne ñoom defatuñu benn musiba kon ngeen baleen ndax fay ne laa naka yàlla gafurun aji baal la mu leen rahimun aji yërëm la mu leen wa qaatiluhum xeex leen ak ñoom xataa laa takkoona ba du nekk fitnatun fitna wa yakuna tey nekk diine ji yépp li lay ñeel yàlla fay nin taxaw bu ñu daytaloo nag kon ngeen baleen fala udwaana di teg noonee ilaa ala zalimin lu may ci ñi nga xam ne ñooy weddi ci tooñ ashahru weer wa alxaraam wi nga xam ne dañ cee xaraamal xare su fekkee dañ leen koy ŋàññee na nga wax ne bi shahri mu nga dëppoog weer wa alxaraami wi xaraam xare te ngeen song ñu ci wal xurumaatu ati ay xurma nag qisaasun fayoo nga ca nit ki nag bu fekkee yàlla daf ne weer sangam dafa xaraam te dana ñëw incha allahu suratul maida ashurul xurum yi nga xam ne ñeent la léegi bu fekkee da ngeen ñuy ñaawal ci ne noo ngi xeex ci weer wun waxoon ne xaraam naa xare liñ leen di tontu mooy yéen it song ngeen ñu ci weer wi xaraama xare te ku xotti sa xorma war ngaa fayu looloy asharul xaraamu bi shahril xaraami wal xurumaatu qisaasun fa man ictadaa ku jàggati na ba tooñ aleykum ci yéen fa atadoo yéen it na ngeen jàggati ali ci moom misla ma atadaa kem li muy jàggati aleykum ci yéen waaye bu leen tooñ wa taqullaa ragal leen yàlla faalamu xam leen ne ana laa naka yàlla maa al muttaqiin ànd naag ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla wa anfiqu na ngeen di dundalee ka joxe fi sabilillahi ci yoonu yàlla wala tulqu bu leen sànni nag bi aydikum seeni loxo ila tahlukati jëm ci dee
bu kenn xaru loolu dafay tekki ne doomu aadama sant nañ ko mu wattandiku maana bul wax rek ne yàlla lu ko neex mu dogal ko toog rek naan yàlla bu ko dogalee kenn mënu ci dara ba dem rek ferenkalaayu ci raay ba naan bu ko yàlla dogalee da koy dal di dogal léegi moo tax mu ne wala tulqu bu leen sànni mukk bi aydikum seeni loxo nag ila tahlukati jëm ci dee ndax ku ko defit yaa ko def sa bopp wa ahsinu na ngeen rafetal inna laa yàlla yuhibbu dana fay al muhsinin ñi nga xam ne ñooy rafetal bay na yooyu atte mu ngi jëm nag ci wax na ci koor wax na tuuti ci jihaar léegi dafa bëgg wax nag ci mbirum aj ak mbirum umra aj mooy xarmal génn ci yére yi ñaw bu fekkee ne góor la ci weer yoo xam ne yi ñu xam la dana ko wax ca kanam ashurun maalumaat su ko defee weer yooye boo cay aj boo xarmalee te ay na aj wër kaaba gi dox safa ak marwa loola dem arafat loola la ñuy tuddee ak aj amma buy umra nag mook aj benn la waaye umra moom arafat ak minan da cee bokkul rek moom boo wëree kaaba gi dox safa ak marwa fi la umra yi yem loolu la mu ne léegi nag képp koo xam ne da nga am hadyu te hadyu mooy lay niru tabaski ndax kuy aj ak kuy umra tabaski da laa warut loolu la war moo tudd hadyu xeeti nusuk yi nga xam ne mooy am ci aj mooy hadyu ak fidyatu ak jazaaw lan mooy hadyu ku def tamattu ak qiraan wala kuy coobarewu mooy rend ak gélém wala nag wala xar wala bay ci minan bésab loj ba loolu moo tudd hadyu ak jaamu yàlla ndax roy yonent Yàlla Ibrahima nam ko defee woon ndax ñi demul màkk sax ña ngi koy roy di def am tabaski looloy hadyu léegi nag am na lu ñuy tuddee jazaaw mooy dañ ne woon ku xarmal tey bul rey mukk benn rabu àll yow nag nga dem rey wenn rabu àll ñu ne bu fekkee ñey la kon moom nga rey na nga joxe gëlëm goo xam ne gëlëm ak ñaari jagan la bu fekkee ne njamala la na nga joxe gëlëm ak arab mooy gëlëm ak benn jagan gëlëm ak ñaari jagan mooy gëlëm ak faris mooy gëlëm ak iranien ñaari jagan lay am nit ki di toog ci digg bi am la ñu tuddee buxt gëlëm ak arab nag benn jagan lay am boobu la ñu xam fii ndax arab yi nga xam ne ñoom la ñu dendal noonu la ba ci badom yeeg xar yeeg bëy yeeg bu ci ne rek am na lu mu tolloo ñaar ñu maando nag ñooy ñëw ne lii li mu def daal lii lay tolloog loolu la ñuy tuddee jazaaw lan mooy fidya dañ ne woon ku xarmal du daggu wee du dagg kawar du def nangam du def nangam nga def lu ñu tere kooku la ngay rey kooku fidya loolu la tudd loolu mooy am ci xeeti aj mu ne léegi nag wattu googu nga xam ne da ngeen koy def bu fekkee da nga xarmal bul wattu mukk na nga bàyyi ba saxat yu ma teew ca munan nga xam ne da ngay daal di rey xat yu ma door a wattu moo tax yàlla ne wa atimu matal leen alxajja aj gi wala umrata ak umra bi illaahi mu ñeel yàlla fa in uxsirtum ndéem fegeef na leen lan mooy ndéem fegeef na leen nit ki dafa xarmal bëgg aji ñëw ba jidda feebar wala aw yoon amatul wala mu jóg ba xarmal am noon dox ci diggante bi wala mu am gàllankoor te xarmal na te képp ku xarmal rek balaa xarmal a jeex fokk war nga wër kaaba ga dox safa ak marwa mu door a jeex kii nag mënul dem nan lay def mu ne kooku day jëndam xat yu rey ko moo jotute waññeeku noonu la yonent bi defoon ci Hudaybiya dafa ne léegi kon nag saaba yi nañ waññeeku daal di loj suñuy gëlëm te dem saaba yi ne tekk kenn woyuwu ko mu daal di ne Umu Salamata musiba am na digal naa julit ñi bañ nañ maa topp te ab yonent bu digalee buñ ko topp musiba day wàcc ci xeet wa mu ne ko bul gaawtu da ngay jël sa gëlëm dal di ko loj ci sa loxo woo sa watkat mu wat la rek danañ la topp ndax seen xol neexut ndax ñëw ba jublu màkk ay yéefare duñu dugg neexut leen mu def loola moo tax yàlla ne fa yéen wax sërtum ndem fegeef na leen ba mun leen a dugg fa mastay sara war na lépp lu jàppandi minal hadi lu jàppandi ci hadi yu mooy bu gëlëm jàppandee bu jàppandiwul nag la bu jàppandiwul xar la bu jàppandiwul bëy la looloy fa mastay sara minal hadi wala taxliqu bu leen wat nag ruusukum seeni bopp na ngeen bàyyi kawar ga ataa yabluga ba jot alhadiya mahillahu bérébam ba moo tax daaw benn waay def ifta kilifa la sax dal di ne
bu ñu sànnee jamra rek dañoo war a watu dem tawaafi doora di créé hadiyu ma ne ko déedéet fii kay dara waru fi loo fi def rek baax na te sax bu fekkoon dañuy seet nizam bi moom da ngay rey hadiyu door a watu ndax yàlla def ne xatta yablugal hadiya mahilla fa man kaana ku nekk ne minkum ci yéen maridan di aji opp aw bihi wala nekk ci moom azan lor min rasihi ci boppam mooy koo xam ne dañ ko xaañ dafa am ngant ci bopp bi fokk mu watu te dañ ko aaye woon mu dëgg kawar su watoo nag fa fidyatun loola doon wax léegi war na ko jotu loola min siyaamin na woor aw sadaqatin wala mu saraxe aw nusukin wala mu rendib gàtt boo xam nusuk lañ ko tuddee fa iza amintum bu ngeen demee nag ba am kóolute ba nga xam ne léegi ñeme ngeen kon bu ngeen wóoloo booba ngeen di def loolu bu fekkee ne ay ragal ak ay mbir moo doxoon sa diggante ak mënoo woon a matal aj gi waxtu waamee sécurité kóolute na nga rey loolu léegi nag mu ñëw ci xeeti aj yi ifraat tamattu ak qiraan ku ko def hadiyu war na la kooku dafa nekk ci sunna Malik indi na ko ci muwatta ifraat ku ko def hadiyu warul la bu la neexee na nga coobarewu yokk sab yool tamattu na ku ko def alquran nee na fokk na nga rey hadiyu mooy ngay umra su meeku ci diggante bi bu aj gi jotee nga armalaat aji loolu moo di tamattu moo tax buur ne fa man tamatta ku xéewu na bil umrati ci jiital umra ilal hajji doore jëm ci aj gi fa ma stay sara war na ko lépp lu jàppandi minal hadiyi war na ko lu jàppandi du lu la neex ngay def mooy ni ma la ko waxoon gëlëm lay doon su ko amut nangam nga wàcc si looloy ma stay sara minal hadiyi fa man lam yajid ku amul nag xeeti gàtt juru kër gi ñuy hadi yépp amu ko nag te def na tamattu nu muy def kooku fa siyaamu salaasati iyaamin war na ko woor ñetti fan fil hajji ca waxtu woo déparé fii mu wóor la ne sama yobbal si am xar du ca xej duma ko man boo déparé bu la neexee sax nga tàmbali du woor ndax fil hajji la wax feeg yaa ngi dem ñëwagoo rek loolu mooy fil hajji wa sabaatin war na ko mu woor juróom-ñaari fan iza rajaatum dem dellu si ngeen seen dëkk ndax it woor la fukki fan ci tukki ma dafa metti kon woor fa ñett rek pour marque li nga xam ne mooy jaamu yàlla gi boo ñibbee nga woor juróom-ñaari fan ya bu fekkee am nga ngant ba mënoo ko nag soo ñibbee nga woor fukk yépp ci sa kër tilka loolu maanaam ñett zayid juróom-ñaar loolu daf ko yaadu sane mu ne ñett nga dolli ci juróom-ñaar looloy tilka asharatun mu ne fukk la kaamilatun yu mat zalika jëf jooju nag muy hadiyu liman lam yakun ku nekkut aluhu waa këram xaadiril masjidi alxaram di dëkk mag koo xam ne nag ambassadeur nga wala yow da ngaa nekk conseil wala yaa ngi dëkk ci biir mag wala réew ma ci nga dëkk kooku moom mënoo def lu mooy tamattu ndax yaa ngi fi dëkk di umra rek kon tamattu la te kon it hadiyu du la war loolu moo tax mu ne zalika liman lam yakun ahluhu xaadiril masjidil haram wattaqullaha ragal leen yàlla waala moo xam leen ne ana laa nag yàlla shadidul iqaabi aji tar ji mbugal la léegi nag alhaju aj moom nekkul waxtu la neex rek nga dem mu tudd aj moom ashurun ay weer rek la maalumaatun yu ñu xam moo di wari diggi tabaski ak tabaski ci la ñuy dem di ko defi bésab aj gi nag yowmul xajjil akbari moom bésab juróom-ñeent bi rek la ak bésab fukk bi moo tax buur ne fa man farada ku dogal na luy ku dogal na maanaam ku dogu na ci war a aji fiihin na ci weer yi alxaj ak aj nu muy def bu xarmalee fala rafasa bu déer muy joteeg jigéenati dem xarmal na wala fusuqa déer muy génnati topp ni sàcc ni xuloo wala ji daala déet dàggesante fil xaj yi di nekk ci ko armal aj wa ma tafalu lépp lu ngeen def nag min xayrin ci xeeti yiw yaalamu woo xam ne ko laahu yàlla wa tazawwadoo waaye na ngeen di yóbbalu nag ndax boo yóbbalewul dara ñaare ku nekk da nga ñëw ci taxaw di fa wun dimbal kon balaa ngaa jóg fii waaye na nga wut si yóbbal ndax mbir mi waxuñ ne ku nekk na ko def ku man lañ wax kon soo mënul dangaa war a toog nga war a toog ba man ndax loolu la ko yàlla waxee moo tax mu ne yóbbalu leen na ngeen yóbbalu ci matériel lu ngeen di lekk ak lu ngeen di jëfandikoo waaye na ngeen yóbbalu itam ci ragal yàlla ak jikko ji rafet moo tax mu ne fa inna xayra zaadi naka ngeen ji yóbbal nag at taqwa mooy ragal yàlla kon nag boo yóbbaloo matériel yi fa taquni ragal leen ma yaa ulil albaab yéen borom xel yu sell bàyyeegul mbir yu aju na ci aj ci lay wax ba tey dafay indi nag att yu aju ci ayaamu tashriq ak itam gannaaw buñ ajee ba pare kum neex ngay jënd ak jaay kum neex nga jëndit indi jaay yooyu atte la bëgg a wax
di wax it ne tawaaful ifaada moom dañ koy defandoor ak nit ñi yowmul xajjil akbari di wax itam nag ne bési julli tabaski bu wéyee fan yooyu ayaamu tashriq bés bu ne gannaaw julli farata dañuy wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walilahi alhamdu loolu nag kay aje ki nekk fii te aji wut itam daf koy def ci ayaamu tashriq ca sànni ga ak fan yoo xam ne yu ñu xam la ca rendi ga fan yi ñu lim ca sànni jamra bés bu njëkk ba bokk ca ndax àq ba rek la mooy bésub ñaareel ba ak bésub ñetteel ba ak bésub ñeenteel ba bésub ñeenteel ba ci ayaamu tashriq mooy bésub ñetteel ci sànni jamra yooyu mooy fan yi ñu lim ngir sànni fan yi ñu xam ngir tabaski yooyu yi ngir hadiyu yooyu nag bés bu njëkk ba ci lay dalee moo tax gaa yi wax ne bés bu njëkk bi moom maalum la waaye du maadud ñu ne bés bu mujj bi itam moom ñu ne moom itam nekkul maadud waaye nekk na maalum de ko def ay qawaid yu mel ni ki noonu buur ne laysa aleykum waru leen junaaxun bakkaar an tabtaxu ngeen sàkku fadlan ngëneel min rabbikum bàyyi ko ci seen borom man ngeen a jaay ak a jënd fa iza afattum bu ngeen bëbbee min arafat jóge arafat fazkurullaha na ngeen julli indal masjidil xaraami fa muzdalifa jàkku muzdalifa moo tudd masharul xaraam bu ngeen bëbbee jóge arafat na ngeen julli foofu waskuru ngeen tudd fa yàlla kama hadakum ngir lii mu leen jubal wa in kuntum naka nekkoon ngeen min qablihi ba mu leen jubalagut la min addalina bokk ci way réer suma fidu topp na ngeen bëbb nag min haysu afaada fu bëbb na fu naasi nit ñi wastaghfirullah na ngeen balu yàlla inna laa yàlla gafurun aji baal la mu leen rahimun yàlla aji yëram la mu leen fa iza qadaytum su fekkee jeexal ngeen manasikakum seen mandargay jaamukaay yàlla yépp ngeen def ko wazkurullah na ngeen di tudd yàlla nag gannaaw julli farate ye ka dikrikum naka ka doon tuddee abaakum seeni baay aw ashadda wala lu gën a tar zikran ci tudd wa min naasi mi nekk na ci nit ñi koo xam ne addina rek moo ko yitteel soo ajee màkk itam alal la fay laaj ak addina kooku moom alaxira amu ci cër waaye am na koo xam ne nag su ajee màkk addina ak alaxira yépp lay ñaan kooku nag moom moo fa am cër moo tax mu ne wa min naasi nekk na ci nit ñi man ku gàttam xel koo xam ne yaqulu day wax rek naan rabbana yàlla aatina jox ñu fi dunya ci àddina rek wa maa lahu kooku ñëw la ko fil axira min xalaaqin benn cër wa minum nekk na ci ñoom it man yaqulu kuy wax naan rabbana yàlla aatina yàlla nga jox ñu fi dunya xasanatan aw yiw ak njekk wa fil axirati xasana wa qinaate nga musal ñu aadaba naari ci mbugalam safara ulaayika ñi boole ñaar ñooñu lahum ñeele leen nasibun cër bi maa kasaboo ci li ñuy faggu wallahu yàlla moom sariicul xisaab aji gaaw la ci ni muy xisaabee maanaam yàlla buy calcul ku ci gaaw la sa jëf ju baax ak ju bon mu boole fii ne bee ëpp mu ne ku ci gaaw la ma son nañu laaj ibn abi talib ne ko nu yàlla di xisaabee doomu aadama yépp ci benn bés wala ci benn waxtu mu ne xanaa nim leen di joxee reer bu waxtu jotee ku nekk rek yaa ngi reer sa kër ñu reerandoor ci benn yoon noonu rek la koy defee